الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين بعد فأزكى صلوات الله وأتم تسليماته على سيد العرب والعجم والجن والإنس محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وفي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu leen di nuyu kon jaarale ci nuyoo di nuyoo jóge ci jullit jëm ci jullit di leen sant di leen dalal jàmm di leen ndokkeel ci taxawaay ak guddi gi guddi goo xam ne dañu koo jagleel Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp lu suñu borom bind tabaraka wa taala mooy sangub loola mu di doomu aadama mu di malaayika mu di jinne rawatina yi ci des gisam di lu rëy lu ñëpp war a fonk li ko xam ne suñ ko tuddee ñëpp war nañoo delloo ci seen xel génne ko ci àdduna génne ko ci soxlay àdduna génne ci bëgg-bëggi àdduna génne ci lépp lu mu doon lu dul yàlla ndax suñu borom daf ko sàkk muy buntu yërmandeem indi ko ci doomu aadama yi def ko muy doomu aadama tax suñu borom wuti woon doomu aadama fi mu ko teg mu ne wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yërmande suñu borom la mu wàcce ci kaw suuf mu yërmande joo xam ne wala ne lépp lu yàlla bind jullit ak yéefar ak nit ak jinne ak malaayika mu ne innama ana rahmatun muhdaati man duma lu dul yërmande ci suñu borom jox bindee fii ni mu yërëme jullit xam ngeen ko li mu doonee yërmande yéefar xam ngeen ko yomal xiyam ca taxawaay bu yàgg ba mooy tax suñu borom àtte jaam ñi mooy génne nit ñi ci njàqare loolu ñu taxawal juróom fukki junni at ñu ñor di jant bi ba muy laal bopp yi yuur nit ñi di xet ñu xuuf ci seen ñaq kon jëmm jooju ñu ko dee waxtaane kenn ku nekk war nga fas yéene jëriñu ci waxtaan wi benn nga déglu nga déglu la jëriñ mu am lu mu fóot ci sa xol nga taxoo ko ab diir delloo si juróom delloo si sa xel ci yàlla tuyaaba la njëriñ la wala tax ki mu tax nga xuus saa yi nelaw wacc say itte ñëw toog muy ci yow yërmande ji la suñu borom defal mu dikk nag ngir jàngale dafa ñëw ngir jàngale li muy jàngale ku ko déglu xam ko jëfe ko bu ëllëgee soo taree mokkal dugg ci këru ngërëm ga ku ko dégluwul toppatoo woo ko bu ëllëgee soo taree doo mokkal da ngay gàtt bi mu dikkee dafa xamle yàlla xamle yoonu yàlla ni mu xamle yàlla ndax suñu borom dafa tànn koo xam ne nit lay doon nu mën koo roy mu nuroog ñun ci zaahir ci lépp ba nga xam ne lu mu def mën nañ koo def kooku la nu mën a roy waaye bu malaayika ñëwoon duñ mën a jaxasoog moom duñ ko mën a roy te li ñuy aajowoo di ko aajowoo ban xam buñ ca duggee nañ koy doxale mu sàkk kon doomu aadama fekkoon ku ci nekk daf laa sàkk cëppeel la ci suuf yërmande du am nit ñi du am génn buum gu leen yeew ba ñu mën a nekk benn yërëmante du am dimbalante du am xamante du am mu sàkk nag li ñuy wax al aila mooy famille thème bi nga xam ne moom la ñu tànn
bëgg nu waxtaane ci moo di ak mbokk. ñu xam ne kon ak mbokk mooy lan ak fu ko yàlla teg ak lim nu waral ci mbokk nu war koo toppatoo nga xam lu ci manqué ëllëg daañu nu ko laaj te dana nu lor fii bala nuy dem foofa. suñ ko umpalee wala toppuñu ko bu ëllëgee dina am lu nu lay te yërmande yàlla ci nekk dana nu ko xañ la qadrallah wala sama. suñ borom déglu leen suñ borom tabaraka ismuhu wa taala ne xalaqakum min nafsin waxidatin wa jaala minha zawjaha bind mu jëlee nu ci benn jëmm rek ndax nu xam ne benn lanu lu yërëmante dimbalante xamante bokk bëgg-bëgg xam ne noo bokk fu nu jógee fu nu jëmit fu nu bëgg jëmit noo ko bokk. nga xam ne kon loolu am na suñu borom génneenu ci benn jëmm dina ko fàttali fu ñu toll ci alquran dina xamal ne suñu borom daf loo bind ñu jógee ci benn jëmm rek muy Adama kon Adama ak Awa muy sunu ndey ak sunu baay mu sàkk kon li ñuy wax aida mu am ay membre baay ndey doom jëmm ji ñëw ci àddina kon gannaaw Adama ak Isa am nga ndey am nga baay yaay suñ borom xar ci yërmande ja ca àllaaxira mu xar ca lu tuuti indi àddina ci yërmande jooju la ndey di yërëme doom ci la baay di yërëme doom yërmande jooju suñ borom saxal bi mu ko bëgg a saxal leeral bi mu ko bëgg a leeral ak ni mu ko saxale ci suma xol moo tax mu sàkkal nu waajur mu bëgg waajur wi nga xam ne lu nekk la daj ngir indi na ci àddina bi nu ñëwee mënalul suñu bopp dara xamuñu dara amuñu dara mu di nu féete fu nekk defal nu lépp ba nu mënal suñu bopp ki nu bokkal waajur wi di suñu mbokk moo xam ne suñu borom tàggat nañu ci ameel ko mbëggeel ak yërmande koo xam ne ajuwul ci suñu coobare suñu borom a ko def ci ñun ni mu ko defee ci bàyyi ma yi nga xam ne bàyyi bi xamul dara sax bëgg na doomam bëgg di yem nga xam ne boo laalee doomam bu la mënee lor la ñi nga xam ne kon dañoo am ku leen jur daj ci ñoom lu nekk muy ko góor ki muy ko jigéen ki mu waral ay xaq yoo xam ne yaa leen ko ameel te bu ëllëgee ñu laaj la ko ki nga bokkal itam foo juddoo ngeen bokk ndey wala baay wala ndey ak baay moom it ngeen am ku ci nekk xaq ak moroomam ñu war a waxtaane xaq yi war a waxtaane ku ci nekk li la war ci sa moroom doom ji di ko war ci ndeyam di ko war ci baayam baay ji ak ndey ji li leen war ci seen doom ki bokk ak nit ki ndey wala baay wala ndey ak baay kenn ku ci nekk la la war ci sa moroom nga xam ko ki nga xam ne itam da ngeen a bokk seeni waajur dañoo bokk nga xam la la war ci moom ak la ko war ci yow ki nga xam ne itam seeni waajur dañoo amul mbokk bu sori moo xam dëkk ngeen wala dëkku leen bokk ngeen dëkk bu ngay nekk wala bokku leen nga xam li la war ci moom mu xam li la war ci yow ki nga dendal kër dëkkuwaay nga xam li la war ci moom mu xam li la war ci yow ki nga bokkal dëkk noonu la suñu borom rëdde àdduna tax mu tàmbalee ko ci benn bakkan muy Adama kon war war yooyu nga xam ne moom lañu war a xam lu mat a ittewoo la ñi nga xam ne tànn nañu waxtaan woowu xam gi ñu xam ittewu bu loolu itteel moo waral ñu tànne ko noonu ñoo ngi leen ciy gërëm di leen sant ñu tàmbalee ci li waral nga xam ne suñu borom bu ko sooboon jëmm ji ne daf leen bind rek nga ñëw ci àdduna kenn du jot ak sa morom dara àdduna yàqu kenn du yàq kenn du sañal kenn lenn kenn du yéene kenn lenn ndax kenn ku nekk jàmbur ngay doon ci sa morom te kon gannaaw ñoo bokk lu ñuy wut xuloo xeex rek ak xëccoo moo fiy dal di nekk
bu ñu sàkkee nag waajur ci zahir sàkk waajur ci baatin. waajur ci zahir lu leer la ñëpp xam na ko. waajur ci baatin mooy waajuru ruux mooy ki nga xam ne ni waajur wi daan sàmmee jëmm ji yaram bi du xiif du mar du tilim bu tawatee mu di ko faj ki nga xam ne itam mooy waajuru ruux bi nga xam ne keroog yow ma alastu la tàmbali woon kooku itam di koo xam ne mooy ittewoo texe ëllëgu jaam bi ci li ci doomu aadama am ci xaq ndax yàlla amee lépp kooku mooy def li ñuy wax tarbiya ak tarqiya mooy digal di tere di nemmiku di seet sa jëf di la xamal li nga umpale di la xamal yoon wi nga war a jaar li lay jëriñ ak li lay lor muy ñaar ñooñu nga xam ne kon ñoo amee adduna bi sànq lu ñuy waxtaan ak préfet bi dama naan ko adduna ñaara ko la pouvoir temporel ak pouvoir spirituel. pouvoir temporel mooy nguur gi amee adduna bi di àtte. pouvoir spirituel mooy sëriñ bi sëriñ dafa am xaq dafa am nag moom it yoon ak i charte yoo xam ne aw melo mu war a mel ngir mu mat sëriñ ngir li mu digaale ak taalibe bi mën koo sottal ëllëg melo woo bu ko meloo dana mel ne waajur wi yërëm te am kàttan te bëgg doomam fas yéene du sonn ci àdduna. kon nu dellu kon ci famille mooy aila famille bi mooy ndey ak baay ak doom yi ak ñi sës ñoom tax ci li ci war xam ne ndey ci baay ji seeni warugar mooy njëkk bi seeni warugar bu ñu ko defee bu àggale seeni xaq nga ñëw xam ngeen xaq ak warugar duñu benn xaq mënul la am te warugar amul warugar mënul la am te xaq amul képp ko am warugar yoo xam ne war na la am nga xaq yoo xam ne yaa ko moom buñ la ko joxul bu ëllëgee wala ya kooka yay ko dina la ko jox. bu nu seet lu ci famille bi dul li nu lislaam sant ni nu lislaam tëralee famille ak li mu ci santaane ak ni nga ko war a doxale la muy seet. bu nu seetee ne jamono jii ñu toll suñu mbokki sowu yi nga xam ne dugguñ ci lislaam famille day bëgg a tas ndax kenn sañatul sa morom dara doom ji bu amee fukki at ak juróom-ñett baay bi yilifatu ko bu ko neexee mu dem buy dem bu ko neexee du ko tàggu du xam fu muy dem bu ñëwee du ko laaj foo demoon lu dëng ci xalaatam daf naan ku nekk am nga liberté sa xalaatu bopp nga doxal ko doo ko mënal dara doo ko sañal dara te doomu aadama day bare àgg foo xam ne dootu aajowoo kilifteef dana yàgg lool dana ndax mag ci boppam mu nekk war nga am kilifa te kilifa ku nekk yaa koy sàkkal sa bopp kilifa nag benn mu sosu ci ñaar ci benn yi ma waxoon kilifa gi lu muy jëriñ ki nga xam ne dëgg ruusa def lii ndax moom boo xamagul yàlla it nga xam boo amee kilifa da nga xam kilifa gi dana am loo ragal dana am loo rus dana am looy wattandiku ngir moom naka noonu nga xam ne kilifa gi noonu la lay aare ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul nga xam ne xel dana la laaj foo nekkoon ak loo doon def di seet ñi ngay àndal ak béréb yi ngay dem ak béréb yi na mu mel ak la ca war a juddoo yëm lay wattandiku toog nga di ko wattandiku léeg-léeg nga dogu ci lëf doo gis wàññeent wa moom mu gis ko xam ko tere la ko ba mu nga mucc ca loola te yow sa bopp jege na la ba yu bari mënuloo koo gis ndax waxuma kilifa waaye xarit sax dana la génne ci lu bari bu dee xarit bu baax naka noonu àndandoo ndax dañu ne wax ma sa xarit mu wax la sa jikko fa inna al qarina bil muqarin yaqtadi tax li ne al insanu ibnu baytatihi l'homme est le produit de son terroir doomu aadama bi si muy dund ñi muy jaxasool ñi muy nekkal rek ñoo koy suuf ji mu meloo ñu amee ñoo ko koy jox kon nu war a seet yan qawaid maanaam yan régal mooy régal yu dund ci société bi maanaam ci mujtama bi nan la ci nit ki war a nekkee li ko ci yoon may ak li ko ci yoon mayul mu xam ko xam fu muy jaar ba ëllëgee mu mucc mag ñi fi nekkoon bu ngeen gisee ñu muccoon seeni cër mucc seen xol mucc ñuy nit ñu baax te dara mënu leen a yàqal meloo wi ñu meloo woon fonk kilifteef ak am kilifa moo leen ko joxoon rakk ji day déggal mag ji doom ji day déggal baay ji di déggal ndey ji
xarit bi xarit bu baax la am daf koy génne ci njaaxum di ko dugal ci lu baax. bu fekkente ne nag liberté teel na am benn doomu aadama bu yàlla bind mu mat dikkaale ci àdduna ak mat te du yonent amul du waliyu du siddiq du aalim du abid du xaafis du kenn ku dul yonent bi nga ñëwee da ngaa aajowoo yar ba tax ulama yi duñ ne nit ñi ñett lañu ñetti xeet ki nga xam ne ku ko yar mu jub ku ko yarul mu jub ñu néew la ñu ngi joxe misaalam ci Yaxya ibnu Zakariya ak mboolem yonent yi ñi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul la yemale du ñu jub mukk dëngal leen suñu borom bindee ñooñu tax ñu ne mina ta'dibi tahdibu zibil yastadiya bokk na ci toggoo mbugal jéem a yar till ba mu yaru wala segg ba mu yaru ndax yàlla bindeewu ko ñooñu ñi ci nekk ñaari xaaj yi ñu ci nekk yu néew a néew la xaaj bi gën a bari nag te bari mooy ñi nga xam ne ku leen yar ñu jub bu ëllëgee ñu texe ku leen bàyyi ñu texee di dëng dugg ci lu bon te xam nga ne doomu aadama moom bànnee xam rek lay wut bakkanam moo koy bëgg a jiital ba faw li ko neex daf ciy jublu li ko naqari daf koy sip daf koy won gannaaw day bëgg itam li nga xam ne mooy intérêt am te du seet ndax intérêt am bii ndax dana lor keneen wala du lor keneen léeg-léeg du ko xam léeg-léeg du ko jéem a seet léeg-léeg bëgg intérêt mi dugal ko ci loo xam ne dana ko leer ne dana lor ñeneen kon famille bu fekkente ne famille bi xam nañ seen waru dara baay bi taxaw temm ci yar doomam yi ba ñu jub yar dana am foo xam ne gëdd moo fay doy am foo xam ne yeddeel moo fay doy fa nga xam ne yara fay doy ñenn ci nit ñi lay doon du ñëpp ñi gën a bari rawatina jamono jiin tollu waxtaan ak ñoom yee leen xamal leen lii nga xam ne ci nga bëgg a jëm lim lay indi li ëllëg moo gën a am solo ci yar bu fekkente nag famille bi góor bi taxaw na ci ni mu war a taxawee jigéen ci taxaw ci ni mu war a taxawee ndax jigéen ji mooy wàlla muy jiitu daan ko wax faral nañ koy wax naan al ummu madrasatul banina ni ko saayir bi waxee ndey ji moo njëkk a tàmbalee yar fi doom ji xamagul dara la tàmbalee yar ak ci bënti yar daanaka bu ñu ko seetee ca ba nit ki juddoo tubaab yi dañ daan mayoo lax yi ñu daan lax seen doom bu juddoo ngir cër yi jub di jàgg te ñu bàyyi ko loolu yépp ci tërbiye la bokk tërbiye dafay teel a tàmbali day tàmbali ba nit ki amagul xel li gën a am solo ci tërbiye ni ñu koy faral di waxee rek mooy milieu bi xale bi màggee mu gis ñoom ñëpp ñu jub nekk ci lu jub bu ko kenn waxul woon dara dana jub sunu mag ñi li taxoon ñu di ay tànneef melowuñ melowoo woon nga xam ne li ñu lay wax da ngay gis ñu melowoo ko di moom la ñuy jëfee noonu la ñu mel ba noppi nga xam ne buñ la waxul woon dara it fi nga juddoo doo ci kenn ku dëng doo dëng mu ko doo xam luy dëng da ngay continuer ci jub kon aayla bi bu melee noonu aayla bi mu dendal mel ni ba ca des mel ni quartier bi ci boppam ñëppay jub bu ko defee quartier bi ñu dendal it jub xale bi bu nekkee ci kër gi lu jub lay xam ñuy jëf lu jub rek lay gis bu jaaree ci mbedd mi ñu jub rek lay gis bu demee ci fañ koy jàngale ki koy jàngal ku jub lay doon bu nu demee ba kiy jàngale ci boppam sax yaram manqué ndax jàngalekat bi yéen xam ngeen ko même li ñuy wax toilette vestimentaire ni ngay solo doo débré la lépp xale yi dañ koy xool hygiène bi nga leen di wan yu ci bari nag léegi sàggane nañ ko ndax ngir baal ma am na jàngalekat yu bari yoo xam ne gañ fin rek la ñu def école ne bu war bi dee rek nañ leen fay waaye ci def seen amul bu fekkente nag xale bi bàyyam yaruwul xamul lu ñuy yaree xamul luy yar moom ci boppam kenn yaru ko yaayam noonu mag ji noonu mbedd bi muy dem ñëpp lu yàqu la ki koy jàng rek amul soxla ci lu na xam leçon bi muy yar ñu sooba kon bëgg a dugg nag ci l'islam kon moom lan mooy yaru l'islam ak nan la santaane nan lañ koy defee ak nan nit ki mele ba nga xam ne aarila bi ci boppam maanaam famille bi kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa morom ni nga bëggee sa bopp luy wàññi kii bëgg nga sax mu wàññi la te wacc ko moom foo fekkee lu jëm ci moom ci lot wala fu ñu koy waxee dara
mu naqari la ba raw buñ ko tegoon ci sa der nga am looy bañ am looy bëgg li ñuy wax ngor mat sëkk ci yow mat ngor moom bu amee rek l'islam yobba mat ndax dañ ne foqtu diini ay foqilat la yujidu diinu kama al musabat li ko ci Ahmadu Bamba waxee al muru'a mooy bañ loo war a bañ ki ñu yar ba mu am xam li mat a bañ bu di ko bañ nga xam ne ndeyam mat na sëkk ndey baayam mat sëkk baay magam yépp noonu ñu jaarale ko foofu ëllëgee dana wattandiku yu bari te dana melawoo melo yi gën a rafet waaye bu fekkente ne famille bi topp mbirum yar xamu ko ba sàggane na ko ba nga xam ne commissaire ay yar wala gendarmerie wala kaso mu dal di indi yàqu-yàqu boo xam ne wàcc l'islam ko waral ndax jullit fu mu wàcc l'islam rek yar bi dal ko bari na tiis ak i musiba ak i métit yuy dal jullit ñi te dara waralu ko lu dul li ma koy faral di wax rek ay yari suñu borom yi mu fàq di ko caw nit ñi ngir wàcc ku ñu wàcc li leen l'islam digal léegi nag nan dellu nag ci l'islam ak ni mu gisee mbirum wajur ak mbirum yar su mu tëralee xaq yi ak war-war yi القرآن واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الظل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا donc adama bi nga xam ne dafa ñëw ci àdduna suñu borom jaarale ko ci ñaari waajur suñu borom sant ko li mu ko njëkk a sant mooy na nga jaamu yàlla te bu ko booleeg dara bul jaamu lenn lu dul yàlla buñ déggee bul jaamu lenn jaamu ay xeet la am na ci xeetu bëgg woo xam ne ak jaamu la am na ñoo xam ne seen bakkan rek la ñuy jaamu mooy li leen neex rek ca la ñuy nekk am loo xam ne nit rek la ñuy jaamu nit ki benn lu ñu yéem ci moom wala lu ñu bëgg ci moom te du loo xam ne yàlla tax wala lu lay jëmee ci yàlla waxum mbirum sëriñ bi ndax sëriñ bi moom sëriñ boobu bu fekkee ne bëgg na ko yàlla tax ndax boo amuloon yàlla moom sëriñ bi yàlla doo nga leen boole kooku loo ko gën a bëgg rek doyul loo ndax ni nga ko gën a bëggee mooy tax nga gën a mën a topp ndigalam mooy tax sa xel bi gën a dem ci moom te sëriñ lañ ci bëgg muy koo xam ne foo ko gisee sa xel dem ci yàlla te kooku kon loo ko gën a bëgg yaa ngi gën a bëgg yàlla ndax mooy wasila bi lay àggale ci yàlla bi lay xamal yàlla kon loo ko xam loo ko bëgg loo ko fonk yàlla nga fonk yàlla nga bëgg rasul خيار العلماء والصالحين واخدمهم لله جل كله فإنما إجلال عالم عن إجلال رب العرش فيما قد نقل kon ñi jaamu alal ñi jaamu xam-xam ñi jaamu kattan ñi jaamu fokat ñi jaamu waykat ñi jaamu leneen lu nekk suñu borom dafa ne wax budullah wala tushriku bi shay'an bu leen ci boole dara na ngeen teg yàlla foo xam ne du ngeen fa teg lenn seen xol na ngeen ci defal yàlla place boo xam ne du ko bokk ak lenn na yàlla di sa lépp na nga yëg yàlla yëg boo xam ne foo toll mu mel ne boo ko doon gis looy bëgg a def nga seet ci su borom mi la bind te jànloog sa lépp jànloog sa njëlbéen ak sa mujj sa biir ak sa bitti xam ne lépp loo def moo ko dogal yaa sabab lu mu dogal waxuma la loolu ak malaayika yi sax nga teewlu seen wër la ci wet boo nekk féetale wet bu nekk boo ko defee da nga jaamu yàlla te doo ca boole dara wa bil walidayni rek la ca teg ihsanan lu tax tuddul sëriñ jaamu yàlla gi mu wax ca la ko boole tax sëriñ bi moo lay won yoonu yàlla wi di la ko xamal bu la ko xamalul amul fenn fu mu la féete du la ñaanal ñaan bu la jëriñ du sëriñ bu fekkente nag mi ngi lay defal loolu mënuloo koo fay xam-xam waaye lépp lu mu ci mën a doon boo koy bëgg na yàlla kese tax keneen koy bëgg na yàlla tax koy bañ na yàlla tax looy xemem na yàlla tax bul boole yàlla ak dara lépp loo bëgg day fekk muy wasila bi lay jëmale ci yàlla muy jaamu yàlla bi ngay koy jaamu muy ki lay wan yàlla muy nga doxale sa diggante yàlla ngir wommat la ba àggale ci yàlla wurus bal dañuy ihsaanam la ci teg kon ñaari waajur yi ci rafetal du jaamu de waaye rafetal daan wax kon waajur lan mooy sa xaq ci moom ak yi nga xam ne war nga koo defal yépp ak lim la li nga xam ne mooy sa warugar ci moom mu teg ca wabisil qurba
mooy say jege ñaale say mbokk yi la jege moo xam da ngeen a bokk ndey wala baay wala seeni ndey bokk wala seeni baay bokk wala ngeen ànd bu yàgg am na ay xaq ci yow nga am ay xaq ci moom lañu war a waxtaane mooy ubbil wabil qurba wal yataama wal masaakin ila axirihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna abarra birri silatu rajuli ahla wuddi abihi li gën a rafet ci topp yàlla ëpp ci tuyaaba gën ci am njëriñ mooy ñi soppante woon ak sa waju nga topp soppante googu wëllëre woowa nga sàmm ko inna abarra birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi ñi soppante woon ak baayam naka noonu ñi soppante woon ak ndeyam ba nit nga xam ne amul ngërëmal waajuram te ku amul ngërëmal waajur te dem àjjana dana jafe ba seen waajur jóge fi ñu bëgg a am ngërëmam bokk na ci yi ñu war a gën a def ku seen waajur fooy fonkoon ñu topp wala réew loolu dana tax ñu am ngërëmam ca bàmmeelam fa mu nekk ca barsax naka noonu julli yi ñuy digle nga di ko julli di leen jox tuyaabate daañu waxtaane insha allahu néew bi nga xam ne am na doom ci adduna te kenn du ko ñaanal ak néew bi dem àllaaxira nga xam ne jëfam dagg na te ko wamat nga wutal ko lu mu waat wala yow nga mu waat ko yoon sant na la ko yoon sant na la frais yi ko war bu ko amul yow la war nga yëkkati di ko teg ci loxoom kenn bañ koo yëg mu di ko def frais yi ko war ba ci doonte sax ci seen feet yi ñoom nasaraan yi la bu fekkee ne dañ ko ci am luñ ko ci laaj wala lu mu ci war a def yow bu ko amul yaa ko war a yëkkati jox ko ngir xam ne kon waajur foor na waaye nag am na fu mu yëpp daan ko soxla léegi église bi dafa màbb ñu di ko tabax doo ko jox dara doo ci dugg itam foofu moom yoon may la nga àgg ca mbiri diine itam lu mu ci xamul bu nangoo xam lu yoon teg na la nga xamal ko mbiri addinaam itam noonu lépp lu ko ci mën a jëriñ yoon teg na la boo ko xamee te xamu ko nga wax ko mu xam farata la ci moom wala sunna la ci moom wala ngëneel la yoon teg na la nga dëkk ak moom dëkkin wa gën a rafet naka noonu la ko tegee sa mbokk mi nga xam ne ak lu ngeen mën a nga dëkk ak moom dëkk ba gën a rafet daan wax ñi nga xam ne da nga dëkk ak ñoom itam te amuloon mbokk deret bu fekkente ne ñu ngi jëf itam jëf joo xam ne yoon araamalu ko yoon teg na la nga dimbali leen ca buñ amee mbëg nga seq bokk koog ñoom buñ amee naqar nga bokk koog ñoom buñ amee tiis nga jaali leen sa wajur nag bul leroog moom di dox buy dox bul leroog moom mel ne ku dox koy ànd ak sa morom di dox na nga topp ci gannaawam bu dul ngeen di jaar ci lëndëm bu ngeen dee jaar ci lëndëm nag yoon sant na la nga leroog moom boo mënee jàpp ci loxoom wala nga jiitu ko luy ñëw dal ci sa kaw bañ a dal comme yoon sant na la ko boo ko deful it am ci bàkkaar waaye nag laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq lépp loo xam nag ak mooy yàlla na amul benn mbindeef buñ cay topp donte ab yonent la sax bu yonent bi xasee xam ne lii araam na suñu borom araam na ko doo ko def ngir moom am na nag yu ñu ko jagleel am na yoo xam ne sharia may na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong la ñu may ngay julli mu woola nga wuyu ko dog julli gi du beneen mbindeef bu mu mën a doon waaye nag lépp loo xam ne ak mooy la mu neex nit ki dañu la koy forcé jigéen ji buy woor boo xam ne du fay ramadan wala du ramadan day woor ngir naafile maanaam ngir ngàtt ngo borom këram sañ na ko nu dogal sañ na ko dogloo bala koo defit waat na tàggoo waaye bu dee woor farata moom sañu ko dogloo bu ko dogloo na bañ nga bañ doomu aadama bi war na di jéggalul ñaari waajuram moo xam ñuy dund la moo xam jóge nañ fi dana rawat nag buñ fi jógee moom yoon teg na la nga di leen ñaanal njéggal nga di leen jéggalul suñu borom waaye nag bu dee yéefar lañ woon te dee daganul nga jéggalul leen daganul it nga ñaanal leen fekkee ne nekku ñoon ci lislaam moom ba faatu daganul gannaaw ko ñu faatoo moom daganul nga ñaanal leen wala nga jéggalul leen war na kon laa biire sa bépp mbokk wax loolu moom war na ci bépp jullit sam boo xam ne rek xamal nga ko lu koy jëriñ yoon teg na la nga xamal ko bu ko xamul
war nga koy laabiré. li ñu wax nag silatu rahim yi mooy jokk mbokk yemul ci ndey ak baay wala ki nga bokkal ndey wala ki nga bokkal baay képp koo am loo bokk ak moom rek war nga toppatoo mbokk boobu war nga ko dox nañ nga koy doxee loolu alquran ak hadis ak ijmaul ummati ak a'immati indi nañ ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu képp gëm yàlla gëm bis bu mujj ba na jokk na toppatoo ak mbokkam te bu mu ko sàggane. topp mbokk fu mu tàmbalee ziyaare mooy visité dem seet boo amee mbokk boo toogee ba mu yàgg bala ko sam jot mayee yoon teg na la nga dem nuyoo moom toog waxtaan ak moom ci këram dem moom itam noonu la ko waree. kon ziyaare bi daan wax ci mu yem naka noonu bazlul maali liman ihtaja nga xoomal suñu borom dimbali la nga am dara mu ñàkk yoon teg na la ngay yëkkati di ko jox di ko dimbalee bañ koo seetaan ndax boo ko deful seetaan nga ko te kon bu ëllëgee dem nañ sa xaq boo xam ne da nga ko fay ci sa tuyaaba ko deful. ak wax bi rafet seen diggante parce que ñu teg ci daram ni lu jaaduwul taxawal wax bu ko dindi taxawal sang deram taxawal rafetal ko. na ngay laaj mbir lu mu nekk mbaa mu ngi ci jàmm la diw gën naa ko fu mu nekk bokk na ci silatu rahim boobu te lii di koy sang dëgg mooy doo tooñ kenn nga wax nit ko boobu la nga mën ku la tooñ it nga jéggal ko ndax tooñ lu mu metti metti ci la jéggal bi gën a amee tuyaaba te nit ki daañu ko téye foo xam ne jéggale rek ay tax ñu jéggal ko suñu borom nag naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jéggale suñu borom jéggal la ku yërmale suñu borom yërëm la yërëm leen ñi ci suuf suñu ki ci asamaan ni yërëm leen mooy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom nekkul kenn mënul ne mi ngi fenn waaye mi ngi ci asamaan day wane ne dafa noo féete ko rek ci maana ba suñu yëpp mun leen ko. ndimbal itam war na seen diggante boo mënee te mënul bu tëlee nga mën yoon teg na la nga dimbali ko ak nu ndimbal la mën a toll. bul yëkkati ndimbal mukk romb ko di dimbali keneen te muy sa mbokk. war nga itam bu fekkee ne seeni dëkk yi ngeen nekk soo yoona war nga koy bind mu di la bind ngeen kenn ku nekk xam li mbokkam nekk bu fekkee ne sore ngeen sore boo xam ne bind rek ngeen mën a waxantee waaw in baaxudal mazar. bu fekkee ne itam jege ngeen te du loru ci sa teew ndax nit ki visite bi maanaam ziar bi mën na yàgg mën na cee loru benn daf lay rus a gis ndax toojoon na la wala sa teew tiis ko ndax dana lay rus koo xam ne boo teewee dana metti ci moom dana yàkkamti nga dem yooyu yëpp lu ñuy seet la wala yow ci sa bopp ngay loru ci teewaayam nit ki na muy jëfe ak na mu mele xajoo woo ko sa teew benn mu di ko lor wala yow nga di ci loru yoon jéggal na la nga bañ a teew nga di gisanteeg moom nga di jokkanteeg moom mbokk ci yeneen anam yoo xam ne du caa génne bokk teew du caa génne visité ko ba ci yónnee ndaw boo mënul teew bu amee lu ko neex war nga koo ndokkeel sa mbokk jullit jaamu yàlla la bu fekkee ne am na lu ko neex nga yëg ko xam ko mën koo gis mën koo ndokkeel te defuloo ko xaq jooju mën na la koo laaj ëllëg waxtu wu tislee sax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin yoon teg na la nga ne ko yarhamukallah. bokk mu fi jógee seede janazaam maanaam dem ci robam dem ñi nga xam ne noonu la jaal bi ware noonu la dem ci dëj bi ware bu fekkee ne amuloo la gàllankoor xaq la joo xam ne moom bu ko neexee bu ëllëgee mën na la koo làq mën na la koo fayu te bu keroogee da nga koy fay te amuloo lu dul sa tuyaaba da nga ko fay tuyaaba ci sa tuyaaba nga koy fay. war na ko wattu su teewee ak su fàddoo wattoo teg ci deram lu ñaaw wattoo waxtaane loo xam ne dana ko lor wattoo wax baat boo xam ne dana xam ne moo ko moom su teewee kon nga di ko wattu di ko fi sirru wala alaaniya daganul nga tongoonteeg moom lu ëpp ñett fan suñu borom dana yebal malaayika yoo xam ne dañuy wàcc ci suuf di balul jaam ñi waxtu wu jël ku ñu fekk nga yeewu donte nekkul di julli ñu balul la waaye bu fekkee am na koo dëngoon ba du ngeen nuyoo duñ la balul kooku it duñ ko balul bu ëppee ñetti fan lan nag mooy war a tax tongoo boobu maanaam bañ a tudd boobu lan la fan la ko yoon di maye ndax am na yoo xam ne yoon mayu li ca nga tongu ci sa mbokk wala sa mbokk jullit
fañ la ko may it warul ëpp ñetti guddi mu ni nag tomb gi dagan mooy borom bidaa def kuy jëfe bidaa ñaar la bidaa boo xam ne ci pas-pas la ak bidaa boo xam ne ci jëf la bidaa ci pas-pas mooy pas-pas boo xam ne dëppoowul ak pas-pasu ahlu sunnati bidaa yooyu ni ki xadari yoone yi mu'tazile yi rawafid yi chia yi murji'a yi ak yeneen ni fiq yoo xam ne ci l'islam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sataftariqu ummati bid'an wa sab'ina faslan kulluhum fi wal baqina ahlu sunna maanaam man wada qadamahu ala sunna suñu sama xeet yi daañu teqalikoo ji juróom-ñaar fukk ak lu topp benn kuréel rekk ci mucc mooy bi teg tànkam teg ci sunna xadariya mooy ñi nga xam dañoo weddu xadar dogal suñu borom moo tax ñu tuddee xadariya di ca gën dañoo fas xadar maanaam dañ koo weddi dañ koo dàq ne nit ki libre na li mu def moo ko defal boppam yàlla sant maanaam forcé wu ko ci dara moom mooy jëf mu dàq dogalu yàlla bi kooku ku ko fas yaa ngi ci bidaa kenn sañul ne doo jullit fekk yaa ngi jublu penku di julli moom jullit nga waaye nag yaa nit bida yi nitu bidaa nga koo xam ne dagan na ñoom ñu tong la ba bëggee tuub xaw ma te jaahiri bil kabaa'iri wala koo xam ne day fësal ay bàkkaar benn muy naan ndox mu bon mi te du ko nëbb di ko feeñal wala da geneen mooy koo xam ne lu xaram la bokk ci kabaa'ir yi mu di ko feeñal te du ko nëbb benn mu di ko daganal wala mu xam ne sax daganul waaye moom boppam xam ne daganul waaye li koy def yooyu moom sañ nañ leen a tong gi ngir dimbali leen rek la ngir ñu xat bu leen ko ñëpp defee ñu xat ba bàyyi loola lañ ci jublu nag bu fekkee ne nag mënu koo waar ba mu bàyyi loolu te mënul jaxasoog moom ñaar yooyu nag bu ko ku ko def kenn du ne da nga jëw boo ko waxtaanee diw de li muy def war na koo bàyyi kuy mbokkam war nga cee taxaw mu bàyyi ko kooku du jëw tuddewuñ ko jëw naka la ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim neen kuy dogu bokk doo dugg mukk àjjana fekk tuubuloo day ban waxtoo jot fi mu nekk jox ko ñeneen suñ borom du nangu jëf joojale du ko nangu te yomal xiyam du la xool buy fay jëf yi kon bu fekkente ne yow ci sa bopp amuloo loo dimbalee ñii nga xam ne ci say mbokk néew nañu doole nga di leen ziyaara di leen dellu ko di laaj seeni mbir nga xam lu ñu nekkee wala ko di topp leen yéene yiw wala nga di leen ñaanal itam su borom dafa ne ana arrahmanu wa hiya rahimu fa man wasalaha wasaltu wa man qata'tuhu man mooy arrahman ak mbokk mooy arrahimu xam ngeen ne rahman ak rahim ñoo mbokk mustaq rahman turu suñu borom la moom rek ko jagoo mooy ki nga xam ne mooy yërëm lépp lu ne ci àdduna muy nit ak lu dul nit jullit ak yéefar ak ñëpp ci yërmandeem jooju la ñuy dund ci la ñuy xewloo ci la ñu amee jàmm ci la ñuy faje seeni soxla mu ni man nag maay rahman moomu arrahimu nag moo di mbokk moo tegu ci mbokk mu ni nag gannaaw képp koo xam ne jokk nga ko man danaa la jokk ku ko dog ma dog la kon gannaaw ca takkusaan lañu waroon a def waxtaan wi ñu topp ak mbokk ba guddee ko ngeen jéggalu du lu yàgg waaye nag nu ubbi tuuti bunt boo xam ne yenn nati masala yu yitteel nit ñi ñu ko laajee rek wax ci li nu xam lu suñu borom baaxe ñu tontu ca ko defee te kanam tuuti nag ñu fas yéene delloo jàmm salaamaaleykum. comme ni sëñ bi wax rek képp koo xam ne ji am nga laaju diine boobu bu la ñor l'islam laaj boo bëgg a laaj daal nga laaj ko mu tontu la ku bëgg nga bindu joxe ci tur waaw kon ñu jox Mor Gueye mu laaj njëkkee laajal bismillah rahmaani rahim sëriñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan yàlla guddal sa fan li may laaj nag dafa yitteel benn waay dafa nee na daal dafa wàccoon soxnaam boobaak léegi am nañ
nag sëyul woon sëyaatul mu ne nag gannaaw gi daal daf koo bëgg a delloo si muy laaj ndax loolu lan la ko ci yoon digal. barkala jërëjëf jazakallahu xayra jazaa yi dikk na laaj bi noonu la l'islam moom dañ koy laaj ndax lépp dañ koo tëral loo gis am na àtte jullit nag du tañaxu du topp itam bànnee xam day gëstu ndax lii mu bëgg a def yàlla tere na ko wala bale na ko ko defee da nekk dëgg-dëgg jullit mbiru sëy nag lu rëj la lu doy waar ndax àtte bi dafa aju ci ka fase ak na mu fase te li ci gën a bari ci fasekat yi bi ñuy fase dañuy mer buñ fa jógee buñ ñëwee it duñ la waxee na mu doxe moo tax yow miy tontu da nga leen di wax li nga xam ne façon faseen yi bu ci nekk li ci sharia wax bu ko defee moom ci boppam mu xam moom na mu fasee woon gannaaw dafa ragal yàlla bëgg a wattandiku lu xaraam bay laaj nga xam bu ko defee bu demee ragal yàlla boobu bu ca wéyee dana xam ndax loolu comme moom li mu fase woon léegi dagat na wala daganul fase ay xeeti fase am lu fasem sunna lu ñu ko wax ndax mooy ni ñu digle ne nañ ko fase mooy sunna néew na lu ñu koy def ndax ki koy def day ànd ak sagoom day ragal yàlla day xamit ak ci fase mooy te fekk ne jigéen ji mu bëgg a fase laap la mën na julli mi ngi julli mu yéene menn fase ko kooku fekk bu idda ji jeexagul rek takkaat sax da ci war bu ko bëggee delloo si def naa ne ko ñëwal rek mu ñëw wala mu yemal ko jëli mu ñëw su toogee nag ba idda ji jeex dañ koy takkaat waaye wàññi nañu ne benn fase ngoog bu ko takkaatee bu ñëwee ba mu yàgg mu faseeti ko ni mu ko fase woon bu ko delloosee ñu wàññi ne ñaara ngoog bu ñettee ci la baada zawji di war loolu mooy fasum sunna fasum bidaa yi ci def yépp fasay bidaa lañu ba tey ci darajey fase yi mën nañ ne am na fasem raj'iya mooy fasem fay li dina waxoon am na fasem bàtta ak fasem baa'in boo xasee ba am takkaat la xam nga ne buumu sëy ñett la boo fasee benn buum gi dagg na boo fasee waatee beneen bi dagg na boo fasee waatee ñett yëpp dagg sëy ba jeex na ci la baada zawji di ware fasem bàtta wala mooy am nañ ci ay wax ndax mooy nga tàbbal ko ci benn baat ne la fase naa la ñetti fase boo ne fase naa la juróom-ñaari fase wala junni fase amul solo ñetti fase ñi rek la ñuy jàpp mu ndax yaa ngi dagg buum yu fa néewul kon dagg amu fa ñetti fase rek am ndax ñetti buuma am kon boo nee fase naa la juróom-ñaari buum moo nga ne fase naa la ñetti fase ñoo am kepp boo nee fase naa la ñetti fase nag ñu jàppe ko ñetti fase foofu itam benn fase lañ ko daan jàppe waaye Sidina Umar radiyallahu taala anhu moo ne leen suñu borom yomb na leen mbiram ngeen di ko foye léegi ku faseeti fasem mu dox noonu dañ koy jàppe fasem bàtta te kon mooy baax da ji def cay wax ba tey am na ci ulama yi ñoo xam ne dañ ne Sidina Umar dafa yare woon rek waaye saxalu ko ba tey noo mën a fasee rek benn fase lañ koy jàppe ñooñu waaye ñi gën a bari ci ahlu sunnati dañu wax sa bu ma ngi sa njogare ku la may xaw ma nuñ ko wax ku la may guro yee la dégg nga tànn ak moom loo leneen la danañ ci jël si ndax nit ñi duñ ko jëfandikoo te léegi waaye may naan sa baat la ñuy faral di jëfandikoo te may baat moomu ndax seetlu nañ ko bu fekkee ne may baat demoon nañ fi ba jàngkat yi ne waaw teelu seet may baat moomu gannaaw ñu koy wax fase rek lañ ci jublu te xamuñu li mu tekki ndax duñ ko mën a jàppe ne benn fase rek la wala déet wala may baat daal dafa mel ne xablu fi ala ghaaribi fi te loolu lañ jàpp woon ñetti fase te kon baada zawji ci waat wala comme gannaaw nit ñi ñoom ba tey na leen Sidna Omar yare wan muy di fooyee fase dañoo xamul lan moom mooy may baat rek ñu jàppe ko fase naa la te kon benn fase lañ ci jublu te kon bu idda ji jeexul dañ koy fay bu idda ji jeexee dañ koy takkaat du aade baada zawji am ci ñoo xam ne ci loolu lañ gën a jeng am ñoo xam ne gannaaw baat bi tëraloon nañ ko daal ku ko wax nit ñetti fase la bu dee ñetti fase baada zawji ci waat
li gën a am solo moo di ne kii fase bi muy fase lu mu yéene ndax baat bi ñu mën a wax bu ci jubloo benn fase lay doon te boobaa bu idda ji jeexul fay rek lay doon bu idda jeexee takkaat ba dafa jubi ca war fekkee nag daf ciy jublu fase ba foŋ fase bu bàtta ñaari wax ngi ci la amoon ba Seydina Omar fereegul fase moom ak ñi nga xam ne dañoo wéer baat Seydina Omar ba léegi te kon baat yooyu nga xam ne dafa lëmu tey tekki lépp lu dox da nga koy jàppe ñetti fase te kon baax da daw ci war ñu nag ne mën nañoo seet ne gannaaw Sidna Omar dafa doon yar rek waaye kenn mënul woon a fase ñetti fase ci benn yoon faw nga fase dellu seeti faseeti mu dellu seeti nga faseeti loolu mooy liy wéy ñu ne nag te waa réew mi ñoom may baat rek lañu xam duñu wax mu ko fase naa la te kon may baat bi ñu ngi si jublu fase kon ñaari wax a ngoog waa ji ba muy fase moo xam ne mu fase woon fekkee ne fase mu dog ba faaw la si jublu moom li gën a lëng ci wax yi mooy baada zawji fekkee nag fase rek la si jubloon mel na fase waaye fase mu jaahil de dañ koo jàppe muy baa in fase mu jaahil baa in boo seetee Muxtasar Cheikh Khalil wala Tuhfatul Hukam wala téere tox yëpp boole na juróomi fase yi nga xam ne dañ koy jàppee fase mu baa in nga xam ne du nekk rajiye fase mu jaahil ci la bokk jaahil mooy ki xamul àttee fase bu dee baa in nag takkaate ci war waaye baada zawji ci war ci kaw nu nangu ne benn fase la moom moo xam ne mu fasee woon ndax ñu fekk wuñ ko mun ko ne mënuñu ko ne mën nga ko takkaat dagal mun ko ne dagalu ci yow ndax xamuñu ba mu koy fasee nan la ko fase woon ak la mu yéene woon loolu mooy mbiri fase li gën a bari daal ci fasekat yi dañuy mer ñuy fase ba ñoom sax bu ñu fa liggéey dootuñu xam nañ ko waxe woon kon nag léegi lay doon waaye bu fekkee ne ba muy fase benn fase la jublu woon yéene woon na ko te bu dee bàyyi la bu dul bàyyi yëpp moom illa di jeex na rek mënatul am kon léegi takkaate ci mën a wax na seet nag boppam dafa am jigéen ñi liñ doon laaj kii dafa ni ñaar ñu tongoo léegi kenn ki moom bëgg na tongoo bi dañu bu nuyoo kim tongool du ko fay léegi mun daal lan mooy seen lan la ko lislaam gisee ki nga xam ne bëgg na tongoo bi dañ moom génn na ca lam nekkoon ba mu dalee di nuyoo rek bëgg na juboo kooku moom àtte bi nga xam ne moom la ñuy teg ñu tongoo lu ëpp ñetti fan moom génn na ca malaayika yi bu ñëwee daañu ko balul ki nga xam ne nag moo fayul ba ne nuyoo moom bëgg continuer tongoo bi moom moo des ci tongoo waaye kële génn na ca bu fekkoon nag ba mu ko nuyoo fay na ko ba tey jeexagul kon ci ñoom ñaar waru na yem ci nuyoo rek war nañoo waxtaan waxante ñaari baat kii wax kii tontu kii wax naan loolu la day altéré waaye nag gannaaw moom mayu ko buntu bu loolu lépp moom nam njëkk a demee bay nuyoo wane na ne moom lam jàppoon génn na ca kooku moom ameetul àtteeb ku tongoog sa mbokkum jullit ka ca des nag ba tey moom moo des ci loolu ku nekk ak sa affaire nag yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah ñu sant sëriñ bi asiyaare man li ma doon laaj mooy ñaari yarkat yooyu sëriñ bi waxoon ci waxtaan wi ci yar yaram wi ak ci yar ruu gi ñoom ñaar laa doon laaj kan moo ci ëpp ak ci yar ruu gi ak ci yar yaram bi kan la ci ak daal gën a war ci ki nga xam ne moom la ñuy yar ñaar ñi wajur moom bu yarul woon jur bàyyi it am na xaq waaye doom ji kon am na xaq ndax yar bi moom la war toppatoo bi moom la war bu ko kee amee le àq jur kee amee na ko àq yar bu ko roy yomal xëy amee kenn ku ci ne da nga fay sa morom àq na nga ko amee noonu bu fekkente ne ki jur dafa jur ba noppi def la ko war moo di sàmm ko ba mag ba mën a demal boppam bor la boo xam ne ak ju mag la joo xam ne ak lu mën a mel amee nga ko kee kooku farata la kon ak kee nag du woon farata yaa ko warlul sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg buñ seetee li nga xam ne noonu la wala maa koy waxee ki nga xam ne mi ngi lay fegal laabo xiif mar tilim tawat ci àdduna loolu la fegal
waaye fegalu la ëllëg safara fegalu la mbugal xaqam lu foor la waru gar la woo xam ne suñu borom daf la koo teg te mën na la xañ ëllëg ak tex ki nga xam ne moom la ñu tuddee ci yar ruuxi kooku moom yaa ko sàkkul sa bopp ngir bëgg a mucc ci ëllëg waaye nag lim lay fàggul moo ëpp doole moo tax shaari bi ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fi lwalidi dur wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu sidfu jiital naa xaqi ki may fàggul texeg ëllëg moom laa fab teg ci kaw xaqi ki ma fàggul jàmmi tey teewul nag ki nga xam ne moom fàggul jàmmi tey aar ma yar ma dundal ma fonk naa ko ba fonk di yem waaye gannaaw jëmm ak roo ñi ngi demee ne wurus wi ak këyit yu ko ëmb ki nga xam ne moo doon yar jëmm ji këyit wi ëmb wurus wi la doon sàmm ki nga xam ne moo doon yar ruu gi moo sàmm wurus wi ci boppam te wurus wi moo ëpp doole ñu ne nag xaqi waajur moom mu ngi mel ne tey ak xaqi maanaam aji yar ci ruu gi maanaam muraqi bi ak murabbi bi kii amee nga ko fukki dërëm te mën ngaa am ci moom fukki junni léegi bor bi moom farata la daf la war kii rek bu la neexee nga bàyyi ko kenn du la ci wax dara yaa moom sa bopp du àq joo xam ne ji daf la koo sañ a taxaw nga di ko fay amee loo ko dara yow yaa fa demal sa bopp ngir sa njëriñal bopp sa texeg ëllëg kii rek dafay farati maanaam bor bu mu la lebal la boo xam ne fopp gën ko war a fay moom noonu la àqi waajur ñëwee donte kële moo ëpp njëriñ it kii moom farat la joo xam ne mënuloo koo teggi te mënuloo koo bañ a def fokk nga def ko mooy farata joo xam ne daf la war mu ngi mel ne jullit farata gi ak naafile yi jullit farata gi moom boo ko deful am bàkkaar naafile yi yow la sopp waaye naafile yi mooy mottali la manqué woon ca farata ja ba noppi yokkati tuyaaba ji naafile yi suñu borom dafa wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nekk ni hadisul qudsi ne sama jaam mënu la jëf ngir wut sama njëriñ sama ngërëm ak ngir bëgg maa jege lu gën li ma farataal ci moom mu def ko waaye nag mënu la mësu la dañ bu fekkente mu ngi def farata yi ba noppi ci ay nawaafil mooy lépp lu dul farata di ko def ba ma sopp ko bu ma ko soppee maay bët damay mujj nekk bëtam ya muy xoolee di noppam ya muy déggee di loxam ya muy jëfee di tànkam ya muy doxe bu ma ñaanee ma may ko bu musloo mu musal ko bu ma jéggaloo ba jéggal ko kon nit ki bu yemoon ci farata yooyu du am loolu te farata yi farata la yoo xam ne bu ko bàyyee am bàkkaar waaye nag li mu topp ba suñu borom di bëtam yi muy gisee nga xam ne mën na toog fii di gis la ca Makka wala la ca Amérique ndax gis suñu borom amu yënguwul fenn loxo yi muy jëfee nga xam ne mën naa dal di yëkkati junni ton léegi tànkam yi muy doxee mën na jéggi benn jéego diggante penkook sowu loolu nawaafil yooyu moo ko may boo ko tax a jege yàlla noonu mooy li nu misaale woon xaqi wajur ak xaqi murabbi ruux yaa ko warlu ci sa bopp waaye da ngaa xam la muy jëriñ ëllëg waaye lam lay jëriñ moo gën moo ëpp li la kii warlu waaye nag kii moom li nga ko amee noonu xàq la yoo xam ne mu mel ne bor boo war a fay dund fay ko dee fay ko ndax dégg ngeen ni ma wax borom ni mu waxee tabaraka wa taala ci hadisul qudsi mooy loo xam ne maanaa ni maanaam li tubaab wax message bi suñu borom ko wax waaye mu dugal ko ci xolu yonent bi wax ko ci wax ñu boppam ci arabam nga xam ne wax yàlla waaye yonent bi moo ko nettali ci waxinam mu wax ne jaam bi mënula wut sama ngërëm ci lu raw li ma ko farataal ci moom mu di ko def waaye mën naa def li ma ko farataal ba noppi di jëfi naa ci la maanaam jëf yu baax yeneen yu bokkul ak farata yi ba ma sopp ko bu ma ko soppee di bëtam ya muy gisee ba mu muy jeex ni ma ko waxee woon kon noonu nga xam ne gannaaw farata yi naafila yooyu la mu ko may nga xam ne farata yi mënu ko koo may mooy li nga xam ne murabbi ruux bi mën na ko koo may te waajur yi mënu ko koo may waaye nag waajur yi li mu ko amee moom farata yi tax dégg ngeen loolu noonu la ñu demee asalaamaaleykum wa rahmatullah naa gis
sant sëriñ bu baax wax nga yàlla ko fi teew jëriñu ko ci wàllu diine noo ngi ñaan yàlla yokk fanam yokk ak wéram sàmm ko bu baax mu yàgg ci ni mu jëriñ doomu aadama yi ndax man sama postal la moo doon jàngal ca bu yàgg ba léegi kon tey maa ngi jàng Ibrahima bind sëriñ bi da ngaa tudd ñaari yarkat kii yar yaram ak kii yar ruux yar yaram moom wajur yu fàgguwoo ko kii yar ruux wax ne yaa koy fàggu kooku nag ma doon laaj ku ko bëgg a tànn yan maanaam noo koy xàmmee ba tànn ko laaj bu am solo la ndax na nga koy tànne ki xamul moom mënu la xam ki mënu la mënu la atte kat yi audi ki xamul dëkk sàngam mënu la xam yoonu muy jaar ba dem ca waaye nag ahlul xaqiqa tëral nañu yoon ngay jaar mooy kon li nga laaj ndax ki jëm ci yàlla te dog ba dogu mbir moom lañ tuddee al muridu mooy ki am volonté jëm ci yàlla ci namm ki décidé jëm ci yàlla boo seetee téere ci suuf yépp la ko tàmbalee ca sotti suuf tàmbalee ba fii lu toll képp ku jëm ci yàlla moo tudd murid mooy murid soo seetee téere suuf yépp murid lañ ko wax murid ñaari daraja la al muridu sadiq ak al muridu kadib al muridu sadiq darajaam mooy ki nga xam ne wacc na lépp jëm ci yàlla nga xam ne dara itteelati ko lu dul yàlla waaye xamagul lu ko cay àggale xamagul ku ko cay àggale xamul yoon bi waaye dogu na ba nga xam ne dëggu ne ci moom ba nga xam ne bëggatu dara lu dul loolu kooku nag mooy ki seet ku koy war a àggale kooku luy yoon wi mu war a jaar ba xam ki koy war a àggale sant nañ ko na bari jàngum alxuraan ak teewlu bari salaatu ala nabi di ñaan suñu borom mu wan ko biddiw maanaam nujumul huda ban ci nujum yi mooy nëjmu bi nga xam ne moo amee aw yoon moo amee façon bi ndax len dafa am suñu borom tabaraka wa taala bim ne ca yowma alastu bi rabbikum la ruux yi xeetoo ca lañ kappaloo woon ànd ñenn ñi ne wannante ne ñi ci def ne déedéet amul wannante gépp ruu bu xeetoo ak roogu mag boo ñëwee ci àdduna bu wootee fokk nga wuy ji ko kon nga xam ne kenn ku nekk suñu borom sàkkanal la ñi ngay war a àndal yow nag yaa ngi seet ci kan nga war a topp ndax laqate ju bari day ñu bari mën nañ cee mat la nga xam ne al ustad al muhaqqiq wala al murabbi al muraqi àgg nañ ca waaye am na ci koo xam ne moom la yàlla def sa wërsëg ci moom ak koo xam ne maanaam ki la yàlla boole ak ku la yàlla boole yi ñi nga xam ne àgg nañu ca àgguwaay ba boo àgsee ci ñoom dañuy xool sa mbir kan moo amee sa yooyu mbir ñu yebal la ca buñ demee ba mu néew ndax Cheikh Abdullah Shaarani radiyallahu anhu muy laaj Cheikh Ali Xawaas radiyallahu anhu sëriñam nan ko ndax li mu wàññi yi daañu wàññi ko ci jamono nit ñi sàggan ba matatuñu ñett téeméer ak fukk ak ñett ñu daan doon mu ne ko déedéet di wàññi ko waaye nag dañuy nëbb ndax nit ñi ñoo dootul yeyoo xam leen boobaa dana leen dul xam dañuy nëbbu ndax nit ñi dul yeyoo xam leen ndax wala li suñu borom di nëbb ñetti xeet ñi xeet dañuy làmbaayoo adduna ba kenn du leen ko foog ñi xeet dañuy woyat ci adduna ñàkk solo di sol sagar wala ñuy làggi wala ñuy gumba wala ñu mel ne leen ba kenn du leen ko foog ñi ci def mooy ñi gën a nëbb dañuy ñëw nit ñi ci lépp ci zahir ci baat yi ba kenn du leen ko foog yow mi nga xam ne que yow yaay murid sadiq bi nga xam ne da nga bëgg a xam kan moo amee sa sax kan moo lay ubbi boo seetee Jawaahirul Maani nga gis loolu wane ne fekkente ne xam nga farlu ngoogu bari say salaatu ala nabi ndax dañu ne yonente bi salaatu la suñu borom gën a bëgg te julli ci moom day tax yonente bi sopp la te ku yonente bi sopp suñu borom dafa lay sopp mais salaatu ala nabi moom la nekk la nit mën a jàpp ba bañ a am cheikhul murabbi te àgg ca àgg waay ba ñu ne salaatu ala nabi limam bu nekk am na jagle bu fekkente da nga koy def téeméeri junni bis bu nekk
ba mat juróomi at da nga gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam jahran ci lu dul gént ak ñeneen ñi wax lu gën a woyof loolu ñu gën a wàññi ko bu fekkee ne da nga koo bari da nga ko mën di faral di gis ci gént ñu ni salaatu ala nabi barkeem dafa yaatu boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam la lay jegeel nga xam ne bu yemal xeamee ni mu ko waxee ne ki ma gën a jege jotaay yemal xeam ci yéen mooy ki gën a bari lu mu julli ci man noonu nga xam ne boo ko bari lee noonu la lay soppee noonu la lay yëkkatee teg ci cheikhul murabbi boo xam ne moo amee sa fatxu moo lay ubbi am na ci ñi nga xam ne murid sadiq yooyu bari na ci yoo xam ne def li ñuy wax riyaada ñi daañu ko def ñaar fukki fan ak benn ñi daañu ko def ñaar fukki fan ak ñett ñi di ko def ñeent fukki guddi yëpp ñu ngi ko tëral ci xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man axlasa lillahi ñi ne arbaina sabahan ñi ne sittina sabahan fataha allahu qalbahu aw kama qala alayhi salatu wasalaam képp koo xam ne sellal nga suñu borom dëgg maanaam nga génn sa xol ci lépp lu dul yàlla ñeent fukki guddi suñu borom dana ubbi buntu leer ci sa xol riyaada boobu ñi ci koy def ñi ci gën a bare dafa mel ni xalwa te wuute xalwa da ngay wéet di jaamu yàlla doo tàggoo jàng alxuraan ak salaatu ala nabi wala istighfar doo jaxasoo nit ñi da ngay am régime daal ci lekk maanaam doo lekk lu am ruu yàpp doo lekk lu diis ndax day diisal sa deret daf lay tàyyelloo day lëndëmal sa xol ngay lekk lu woyof beddiku loolu boo ci yàggee bu fekkente ne ñeent guddi yooyu ñuy wax yow ci sa bopp dina la leer ne ubbi nañu la ay bunt yoo xam ne yaa ngi gis bu fekkente ne yaa ngi koy def ci at mu ne benn wala ñaar da nga dem ba mu wóor la ne yow da ngay toog ay nit di wax ca Dakar mu wóor la ne nga dégg ko xàmmee seeni baat xam li ñuy wax mel na ñu ngi toog ci sa wet wala nga janloo koo xam ne ma nga nekk ca Makka wala fu jege Makka nga teg ci sa bët gis li muy def te àddagoo di ma goo fenn ndax li ma ko xasal nee na ba min awaati di kalexi teftatul mukaasifat nga dem ba nga xam ne mu wóor da ngay rob bâtiment bi nga wóolu gëm ba attana waat ne boo ko róoñoo mu yëkkati ko mu jóg wala mu wóor la ne nga mën a attana waat ci safara ak ci kaamil alquran ne boo tàllalee sa loxo mën nga koo teg ci asamaan sëriñ bi da ngaa tudd ñaari yàkka kii ñaari yaram ak kii yaroo ñaari yaram moom wëli ñu fàgguur kii yaroo mu wax ne yaa koy fàggu kooku nag ma doon laaj di ko bëgg a tànn yan maanaam noo koy xàmmee ba tànn laaj boo xam am solo la ndax na nga koy tànnee ci xamul moom la xam ci bopp ci mënu la ëw mënu la atte ëw kat yi ëw diñ ci xamul dëkk tàngam mënu nga xam yoonu muy jaar ba dem ca waaye nag ahlul xaqiqa tëral nañu yoon wi ngay jaar mooy kon li nga laaj ndax ki jëm ci yàlla te dog ba dogoo mbir moom lañ tuddee al muridu mooy ki am warante jëm ci yàlla ci namm ci décidé jëm ci yàlla boo seetee ci fop foofu tàmbalee ba fii ñu toll képp ku jëm ci yàlla moo tudd murid mooy murid soo ko jël foofu yëpp murid jëm waaw murid ñaari daraja la al muridu sadiq ak al muridu kadib al muridu sadiq darajaam mooy ki nga xam ne wëcc na lépp jëm ci yàlla nga xam ne dara itteele ci ko lu dul yàlla waaye xamagul lu ko tey àggale xamagul ku ko tey àggale xamul yoon bi waaye dogu na ba nga xam ne dëggu na ci moom ba nga xam ne dëggati dara lu dul loolu kooku nag mooy kii seet ku koy war a àggale kooku mi yoon yi mu war a jaar ba xam ku koy war a àggale sant nañ ko la bari jàngum alxuraan ak teewlu bari salaatu ala nabi di ñaan ci borom mu wan ko biddiw maanaam nujumul huda ban ci nujum yi mooy nët ni bi nga xam ne moo amee aw yoon moo amee fatxoom ndax leen dafa am su borom tabaraka wa taala dundee ca yow ma xalas ci birabbikum la room yi xeetoo te lañ toppaloo woon ànd ñenn ñi ne wannante ne yi ci def ni déedéet amul wannante gépp ruu bu xeetoo
ak roobu mag boo ñëwee ci àdduna bu wootee fokk nga wuy ji ko nga xam ne kenn ku nekk suñu borom sàkkal la ñu ngay war a àndal yow nag yaa ngi seet ci kan nga war a toog ndax ndax ci di bari lañu ñu bari mën nañ cee mat la nga xam ne al ustad al muhaqqiq wala al murabbi al muraqi àgg nañ ca waaye am na koo xam ne boo moom la yàlla def sa wërsëg ci moom ak nga xam ne maanaam ki la yàlla booleel ak ku la yàlla booleel ñi nga xam ne àgg nañu ci àgguwaay ba boo àgsee ci ñoom dañuy xool sa mbir kan moo amee sa yéene mbir ñu yebal la buñ demee ba mu ñëw ndax Cheikh Abdullah Chaarani radiyallahu anhu bi muy laaj Cheikh Ali al-Xawaas radiyallahu anhu sëriñam nan ko ndax li mu wàññi daañu wàññi ko ci jamono nit ñi sàggan ba matatuñu ñett téeméer ak fukk ak ñett yi daan doon bu ne ko déedéet du wàññi ko waaye nag dañuy nëpp ndax nit ñi ñoo dootul yey yoo xam leen boobaa da nga leen dul xam dañuy nëbbu ndax nit ñi dul yey yoo xam leen ndax wàll yi suñu borom di nëbb ñetti xeet ñuy xeet dañuy làmbaayoo àdduna ba kenn du leen ko fooge ñuy xeet dañuy woyof ci àdduna ñàkk solo di sol sagar wala ñuy làggi wala ñuy gumba wala ñu mel leen ba kenn du leen ko fooge ñi ci def mooy ñi gën a nëbb dañuy ñëw nit ñi ci lépp ci zahir ak ci baat yi ba kenn du leen ko fooge yow mi nga xam ne que yow yaay muridu sadiq bi nga xam ne da nga bëgg a xam kan moo amee sa fat kan moo lay ubbi boo seetee Jawaahirul Maani da nga gis loolu wane ne fekkente ne xam nga farlu ngoogu bari say salaat ala nabi ndax dañu ne yonente bi salaatu la suñu borom gën a bëgg te julli ci moom day tax yonente bi sopp la te ku yonente bi sopp suñu borom daf lay sopp ñu ne salaatu ala nabi moom la nekk la nit mën a jàpp bañ a am cheikhul murad yi te àgg ca àgg waaye la ñu ne salaatu ala nabi limam bu nekk am na jagle bu fekkente ne da nga koy def téeméeri junni bis bu nekk ba mu juróomi at da nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlaat ci lu dul génn ak ñeneen ñoo xam ñu gën a wayat loolu ñu gën a wàññi ko bu fekkee ne da nga koo bàyyi da nga ko mën di faral di gis ci génn ñu ne salaatu ala nabi baaxam dafa yaatu boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la lay jegeel ba nga xam ne bu yomal saamee ni mu ko waxee ne kii ma gën a jege jotaay yomal saam ci yéen mooy ki gën a bari bu mu julli ci man loolu nga xam ne boo ko bari lee noonu la lay soppee noonu la lay yëkkatee def ci cheikh murad bi boo xam ne moo amee sa fatko moo lay ubbi am na ci ñi nga xam ne murid def yooyu bari na ci yoo xam ne dañuy def li ñuy wax riyaaba ñii daañu ko def ñaar fukki fan ak benn ñii daañu ko def ñaar fukki fan ak ñett ñii di ko def ñeent fukki guddi yëpp ñu ngi ko tëdd ci xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man axlasa lillahi ñi ne arbaina sabaxan ñi ne sittina sabaxan fataha allahu qalbahu aw kama qala alayhi salatu wasalaam képp koo xam ne sellal nga suñu borom dëgg maanaam lu génn sa xol ci lépp lu dul yàlla ñeent fukki guddi suñu borom dana ubbi buntu leer ci sa xol waaye riyaaba boobu ci ñi koy def ñi ci gën a bari dafa mel ni xalwa te wuuteeg xalwa da ngay wéet di jaamu yàlla doo tàggoo jaar alxuraan ak salaatu ala nabi wala istigfaar doo jaxasoo nit ñi da ngay am régime daal ci lekk maanaam doo lekk lu am roo yaa doo lekk lu diis ndax day diisal sa deret daf lay tànniyal loo day lëndëmal sa xol ngay lekk lu wees gaddi ko loolu boo ci yàggee fekkente ne ñeent guddi yooyu ñuy wax yow su bopp dina la leer ne ubbi nañ la ay guddi yoo xam ne yaa ngi bu fekkente ne yaa ngi koy def ci at mu ne benn wala ñaar da nga dem ba wóor la ne yow da ngay toog ay nit di wax ca Dakar mu wóor la ne nga dégg ko xam ne seen i baat xam li ñuy wax mel ni ñu ngi toog ci sa wet wala nga delloo koo xam ne ma nga nekk ca Makka wala ku jóge Makka nga teg ci sa bët gis li muy def te àgg joo dima boo fenn ndax imam Xasaali nee na wa min awaaqib tariqi tastati mukaaxifaat nga dem ba nga xam ne mu wóor da ngay rob bâtiment bi nga wóor gën ba attana waat ne boo ko roñoo mu yëkkati ko mu jóg wala mu wóor na ne nga mën a attana waat ci safara ak ci kaw alquran ne boo tàllee sa loxo mën nga koo teg ci asamaan si te boo koy xel soog a tàmbali ci yoon fekk nag bari nga riyaat yooyu di ko bari dana xam yeneen yu la seen yoo xam ne
fekkente ne daf lay gën a xëy ci tudd yàlla tudd yàlla da ngay tudd yàlla tudd yàlla tudd yàlla tudd yàlla moo xam daf mel ne dox nga léegi dootoo nit bu boobaa tudd yàlla woo dana jaxasoo ak sa yaram sa yàpp sa yax sa der ci biir sa kaw bu boobaa jamono boobu nag ci nga gis ak kéemaan kaw gis du rëy jëriñ bu la seetee mooy nga bëgg sa rëy gis acteurs yi ba jëlee ci bi kon ki nga xam ne daal moom moo bëgg a jaar ci yoon yi yoon yàlla ñu jubbi daal ba àgg yoon woowu lañ ko ubbil moo di riyaabaat yooyu gannaaw riyaabaat yooyu itam yow maanaam salaatu ala nabi yu bari ak jàng alquran ak istigfaar ñëwal sa wax ak jaxasoo mbindee fi ci jamono yooyu fara la taxoon njàpp sëñ ma tëdd loo radiyallahu taala ko sama ne dama néew maam ja leen mel mu mel ne sama faal ci ak mën di wax tuut sa bu sa njàpp ba nga jàppaat donc kooku jaaxal na ko aw yoon bu fekkee nag nit ci wax ju bare moom dana nekk xijaab dana yiir nit dafa doon jaxasoo bu méttee nit ñi dana yiir nit ñàkk bari tur yàlla dana yiir nit lekk bu bari dana yiir nit nelaw yu bari dana yiir nit bëgg àdduna bëgg alal dana yiir nit murid saa dina yooyu yëpp daanaka mucc na ci waaye yoon yi muy jaar boo noonu ko waxee rek bu soobee yàlla suñu borom dana ko daal di wan yoon yi daal di gis benn mu bari salaat ala nabi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye ci loxo ba yomal saa dañu bokk te ñeen gën a jege kooku moom bu amul sax di tàggi nag am sax rek yaa gën ci amul sax ndax suñu borom dana gërëm ak jaamu noppi an koo wan dara ngir bañ ñu gis boppam fekk kii mu wan kumpa yi kii ko gën moo ko gën li nga xam ne dana xañ ci àddina ngir fonk ko ak ñàkk fonk àddina jombale ko ko ba xañ ko àddina ba yemal xiyaam mu ne ko xam nga tax ma xañoon la àddina ba ngay dund mu ne ko dee mu ne ko fonk bu ma la fonk ak doyal bi ma doyal àddina moo tax ma jombale la ko boobaa la koy wan ay darajaam ak i teraangaam bu toogee dina ko jëpp mbir moo xam ne ci kanam ñëpp daañu ko ñëwee kon ci loolu waaw ci la dafa ñetti laaj mu ne daf doon julli benn rakaaw mu jaxase ci ñaari aaya boobu sax ñu naate muy laaje ab daal bi nan la war a mel ci dara sëriñ mu ne ci benn conférence boo defoon ci la bu baax yi naaw jigéen ko ñu mooy occasion mu ne daa waxoon benn aaya te nekk ci dëgg lool واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ولكن فرق النفس ومن الوجود المال ويقول ci julli moom ci saa ci jàng moom gannaaw kuréel ak yow foog nañu rek nga jàng saaru mat moo gën a nga jàng ay aaya waaye benn aaya rek boo ko jàngee doon te mujj xaar nga jàng rek lay dana doon waaye sit nañu nga jàng saar ci rakka bii rakka ba ca tegu nga jàng saar mu ko sit wala mu ko féete kaw dañoo bëgg rakka bi jëkk saar wi ñu sut na féete kaw ñu ngay jàng ci rakka bi ci tegu waaye bu fekkente ne da ngaa jàng saar ba mu jeex nga teg ci weneen wala nga bañ a jeexal saar wi wala nga naan jàng nangami saar wala nga jàng ci aaya ci digg bi yàqu fekkente nag da ngaa jaxase aaya waaye dëmmuloo benn yàqul benn maanaa ci li ci gën a wér waaye boo waxee sib nañu ko si doon sëm bi jawaat boobu mooy laaj bi ñett bi beneen bi waaw bu ñu ko ci faatu saa joxe mu di def ci saa jëm ak saa arbaat yi jëm ak arbaat yi jëm ak saa xaw ma xelaat ñu ne melal mu di saa def dëgg ci gàttañam ñeent la dajale naa ko fii ngir maanaam woro maanaam taalibe yi woro mooy lan defe ne yaa ngi ci dara te nekkuloo ci dara su fekkee ne woro mi tane mooy nga defe ne yaa ngi ci dara ba dem ba suñu borom xamal la ne leen nekkuloo ci dara nga wax ci la nga neewoon nekk ci dara woro biir mooy nga sax ba dee fekk la ca ëllëg nga xam ne woro woon nga woro nag yàlla ci yàlla musal jaam bu ko doon woro ci jullit moom lu mat ci muslim la lu ñaaw la lu metti la lu naqari
ixtisaar la wax ci gàttal ne la ñeent rek la li jiitu ak sëpp fi mahabbati cheikh li ma waxoon ne topp sëriñ bi gannaaw topp sëriñ bi mooy sa wasila ci yàlla topp li nga koy topp yàlla gee ko waral ndax bu dul woon yàlla doo ko topp doo ko teg fenn boo yaakaari woon ci moom yàlla doo ko topp kon topp li koy topp li mu lay jëmale ci yàlla ndax kon yàlla nga topp kon loolu topp yàlla la ndax boo toppee suñu borom tabaraka wa taala wax mu ne ci la koy won ci la koy teg rek waaye képp koo yaakaar ne topp na yàlla wala muy jëf-jëf ko topp yàlla da nga koy topp bu fekkee ne topp bi nga topp yàlla dëgg la ci yow ndax bu topp dara lépp luy xëcc jëme ca topp lépp lu xeetoo moom topp lépp lu ànd ak moom wala kon ak sëpp ku fi mahabbati cheikh yi ak cheikh bu fekkee ne cheikh bi mat na cheikh dëgg ndax cheikh ay charte la am waxtu boo koy siyaare xolam mu nga ci xadra ku nekk ci xadra ba am na ay teggin yoo xam ne boo nekkee moom la laaj te bu fekkee ne cheikh bu matal cheikh la day yéeg sa xol day jàlloo li ngay xalaat sax dafa wax am nañ ci ay misaal yu bëri boo seetee taarix ko ci kaw benn taal bi boo xam ne mu ngi doon ziyaare sëriñam am fu mu masoon a jàdd ci jàdd yooyu de te xam xelam dem ci xanaa déewul xam nga ne ko kon mu ngi xam li ci di xalaat suñu borom mu koy wan kon ñi ngi ko war a ormaale da nga war a ormaale xadra ba ndax waratoo gis insani am da nga war a gis rek li nga bëgg ci moom li ngay xëy muy yàlla gi lay won yoon mi lay won moo tax ca al moom mahabbat moom dañu ne taalibe bi topp bi topp sëriñ bi rek moo koy jëriñ ci moom waaye sëriñ bi moom topp bi mu koy topp bi mu topp taalibe bi di ko jëriñ dara alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa alam bi sabil di ko ak yow yonent bi rek yonent bi moo mënul topp ni rek ba jëriñ ko ak ci sëriñ waaye nag ci topp yonent bi moom dafa moom mooy jëriñ kooku moom mooy am njëriñ yàlla moom mooy ki nga xam ne boo ko toppee jëriñu bu la toppee nga jëriñ boo ko bëggee jëriñu bu la bëggee nga jëriñ boo ko xamee jëriñu bu la xamee nga jëriñ moom suñu borom subhanahu wa taala yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon na Abu Talib ñu ko daan aar ba tax nag bu ñu ko jéem tuubloo mënu ko dafa raal yaramam yëpp fépp loxoom laal du lakk waaye bu ñu ko nee ndax Abu Talib li mu daj ci yow ndax jëriñ nga ko dara ci digganteem ak yàlla mu ni waaw waaye mu ngi ci ay test safara yoo xam ne mu ngi sol daal di safara yoo xam ne yuur daal di xet di tàngaay daal di yonente bi sallallahu bi mu raalee maanaam di sàkk bi su fekkee ne kon nit ki moom mooy sopp li koy jëriñ sopp di jëriñ kon ak sëpp fi mahabbati cheikh yi dëggu bi mu dëggu ci sopp bi mu sopp sëriñ ba sopp léppam moo koy jëriñ ndax moo taxawaayu bëgg suñu borom moo yóbbu it ba nga xam suñu borom ba bëgg ko suñu borom ku ko xam bëgg ko ndax lépp lu ñuy bëgg ci suñu borom la nekk te léppam yéenwul lenn waa àjjana buñ leen waroon suñu borom buñ leen ko waroon diir bi gën a gàtt buñ leen joxatee àjjana ñu nëpp ko waa safara buñ leen génne wan leen suñu borom diir bu gàtt ñu xeeb àjjana kon ñu muslu ci àjjana buñ ko gisatee ndax suñu borom tabaraka wa taala waxuñu rafetaayam ak matam ak kattanam ak xam-xamam ak yërmandeem ak léppam waaye Seydina Jibril rek kéemaanam ak réewam ak kàttanam ak rafetaayam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñetti yoon rek la Seydina Jibril ci meloo ko yàlla bindee dëgg te ñu ko gisee dafa xëm bi mu xëmbalikoo Seydina Jibril na ko ay boo gisoon jiw beneen malaayika amoon ñoom xam nga moom suñu borom moom azza wa jalla bi ko yonent yàlla Moussa di laaj rabbi arini anzur ilayka ndax Moussa dafa dégg waxi suñu borom mu bëgg na nga gis suñu borom biñ ko nee ndax yow dégg nga waxi suñu borom mu ne waaw ñu ne ko waxi suñu borom na mu mel mu mel ne juróom-ñaar ci junniy dëmu ñu dalandoo ci sa bopp moo ko raw loolu sax mënu la koy jox idée ànd ak bànneex boo xam ne kenn mënu koo misaal loolu la mel ñu ne ko ndax gis nga ko mu ne ñu ñëw xalaat nag daal di xalaat ndax gis ci borom nan la war a mel comme ni ma ko déggee loolu mu demee waar te xam naa ne lu tuuti ci li gën a tuuti ci li tuuti la ma moom laa dégg ci ko xam
kon bu ma ko gisoon rabbi ari an fi nekk suñu borom wan na ko bopp ma xool na lan karaan yi mën loo ma gis maanaam ci àdduna ndax laaj bi ko nekk saa suñu borom bët mënu koo gis maanaam nit jëm ni nit yaram mu doon nekk yàpp ak der ak tënul gis suñu borom di ko misaal loolu ne ko xoolal montagne bii da ñu dëgër wi boo xool bu ma ko feeñoo la gën a tuuti te dammul tëjul rek kon yow nga mën a yaakaar ne mën nga ma gis suñu borom ñii ne lu toll gën a gën a ñii ne lu toll bakkan lu toll ñii ne lu toll nangam xamuñu ca dara la gën a tuuti ci la gën a tuuti la suñu borom feeñ ca rajo ba di nooy ba nekk bëgg tax ci jaww suñu borom delluwaat ko la mu mel mu ne kon moo taal la tarani ba mu ne ko wala ci wala mu ne ko istaxar ma taal ko ci tarani wala ma jalla bo jëm jaxal dakka waxata mo ta tek ñu ta mo ta da ci xam ñu ne nag yoon ci yàlla Moussa ndax gis na dara wala gisul dara wala ma ñu ne ci am ne gis gi Moussa gis mu nga ne gisul ndax mu mel ne yow oto bu ñëw nga jaar ci tali bi bi mu tax bi muy dal sa kaw bi ngay daatal be mu dal sa kaw nga xam ba ximaliku gisul oto bi gis boobu daa ko gis gis ko xam nga lam ne gisul dara ñu ne moo tax gisul dara kon boo ko seen nag ci borom kon nelaw yi nelaw li ci doomu aadama xam li mu ñëw ñëw bëgg gi nga koy bëgg ba xam ne boo ko gisoon dootoo lekk ñam yi day naqar ci yow dootoo naan ndox bi day nit ñi boo leen xoolee wàcc dañuy ñaaw ci yow boo déggee ko wax nga wàccu ndax ndox bi day naqar ci yow boo déggee ko dootoo mën a nekk ci àdduna yonent Yàlla Moussa dafa ñaan ci borom ne ko naare bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko xoolal ruus suñu borom dëkk foofu la ñu defaree ki nga xam ne kon bëgg na suñu borom bëgg boo xam ne jeex lépp lu koy àndal ci borom dana bëgg loolu ñu dem jàng ko loolu nag moo di koy jëriñ ak ci fi mahabbat cheikh sabra li nga tegoon bi ñetti may ñëw su ma ci taal amul yi xaj war topp ndigalam ndax li mu lay digal yëpp am na ci xaw si nee yow même bu sëñ bi juumoon lam juum digal la ko moo gën ci yow lay la digal nga def ko ndax su ko lu xóot la lu doy waar la ñu ko topp ba àgg ci kii bi rek ñoo ko xam kon imtisaalul amri te du la digal lu dul li gën ci yow moom sëriñ bu matee sëriñ du la digal mukk lu wuute lu lislaam lu dul lu dajee ngërëmal yàlla rek la lay digal kon topp digalam wattandiku ay tereem mooy tax nga yem ci ay loxoom ba mën laa womat ba àggale la su nga jëm su nga bëgg a aar mën ko te kenn nag am nga diina mooy jël ci kër am na lu muy def ñu naan waaw lii bi tax nga def ko ak lii daal dina ko xale ba yëpp d'accord nañ ci li ko Sidil Hadj Malick wax ba ne wa man yaqul li cheikh bi faqul lima su wax ak sëriñam ba ne ko lu tax nangam rek ak yàqu sa aako xaj na kon sëriñ ñi xam luy sëriñ waa sana ulama warasatul anbiyaa doomu aadama ñi nga xamee ne moom mënul bokk nga def ci juddoo dañ koy aw dañ koy doon dañ koy sang dañ koy firgi dañ koy wax dañ koy nàmpal dañ koy jàngal buñ ko bàyyi woon du xam dara kon ku ne nit mënul jëriñ moom dara waxuloo dara parce que ci ma ba teg na macha allah war ci ci tabax yi waaw dan soit sababul ixtiyaar mooy yow sa bopp amatoo benn volonté maanaam loolu fas yéene ci kanamam am lu mu la wax rek boo rab boo def dara ndax yaa ngi sàmmoonte xadara bi nga xam ne ci la xolam nekk ndax xadara ba dafa laaj teggi ñu mag a ndax lu tuuti rek mën na caa alal yéen loolu moom ngay teewlu te moom moo lay jàngal teewlu ba tax na waxtu boo xam ne yaa ngi ci xadaraam yaa ngi ci wetam teggi ñi ngay sàmmoonte ak ñi nga xam ne moom ngay nangoo wommatu li mu waxee ne wa kunna la cheikh ka may ci wusia daa ne dee raasi yi tantafia Sidna Sëriñ Saxuti dafa ne junne bi gis naa junne bi moo ko wax mu ne sama bàyyi daf ma digal Sëriñ Sax Sidna Sëriñ Saxuti dafa ne junne bi gis naa junne bi moo ko wax mu ne sama bàyyi daf ma digal Sëriñ Saxuti yi dem sama sëriñ digal ma topp dama Sëriñ Saxuti digal Sëriñ Saxuti la jaayam la mooy moo doon sëriñam ci xaqiqa
lu ma am ci loolu laa ko xamee te fii naa dina di ku nekk dégg na ko moom lañ tuddee sayyidu taifatin sayyidu taifatin moom sayyidu naa dina di kon màkk bu màkk bu kawe la moom ñëpp daje nañ ci ba ci ñi nga xam ne ci yenn ci xanaa dina yi dañu di nga yenn ni mutasawif sayyidu naa dina yi même Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim ñi ci gën a soxla te parle nañu Seydina Junayd bi Cheikh Abdul Qadir Jilani Ibn Taymiyya ci mu gën a soxal ci moom mooy Muhyiddin Ibn Arabi Ibn Arabi ak Shibli ñooñu nag dama bu méttee métti tey dañ leen dañ ci mën a xam tasawuf fa am lu complet loolu la ndax li ma wax Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne mooy seen sëriñ ñoom yëpp gëmoon tasawuf la daf daan tukk moom li ma am Shaafi yi ci kanamu Maaruful Karxi Seydina Ahmad ibn Hanbal benn bis doom bi ne ko waaw Ahmad ibn Hanbal te kii Maaruful Karxi ndax am na xam-xam bu ñu noppi lu ñu gën a xam-xam lu ñu bëgg mel ne Maaruf parce que Maaruf jàng loolu naka la ko Cheikh Ba ñu raay daa xëy waaw bu fekkee ne kon sarabul ixtiyaar boobu am na mooy waxul la de Cheikh su may suñu ubbi bari ree raas bi tam fete boo nekkee ci kanam da nga mel ne néew ci kanam ci koy sang ba diggante boobu nga koy jógee ndax waxtu woo xam ne xam nga xel dafa ñëw ngir firi révélation maanaam wax yu jiire nit ñi ci seen mbiri àdduna bu demee ci mbiri yàlla dafa àgg foo xam ne xel daf lay yàqal ndax dafa bëgg a ñëw nekk ilimaan yi kat lu sa xel nangu nga weddi ko lu la sa xel may ngay toog moo tax bu fekkente ne boo gën a nga xam ne boo demee ca xadra ba alquran sax jàng ko wàcc na la li anna xadrata xadratu basri tée yu gadam la ñàkk a xam ñàkk a mën doo dara ñi nga xam ne noonu la Moussa la bi mu xamee loolu nga xam ne mooy xabar taalibi bu fekkee ne sëriñ bi mat na sëriñ mat la saat sëriñ taalibi bi itam xam yoonu taalibi bu nekkee ci moom bàyyi boobu muy bàyyi ba wacc ci xelam fële ci la ko leer gi mën a duggee waaye xel ci boppam day fànq leer buy dugg fi mu daf koy gaal bi quoi ndax luñ la wax nga seet ko sa xel ndax lii xel na wala ko wala nangu ko xel di doon xel ci boppam Ibn Abubakar dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñ diina ji dañ koo tëral ci toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla nee na waaye du caa bi loo xam xel moo koy wane dara nangam li ma sama xel def wala nangam laa gis wala nangam déedéet da ngay dindi xel teg teg buñ demee nag ci mbiri àdduna wala mbiri science wala mbiri leneen loo xam ne nii daay tajriba daal di expérience ak lépp loo xam ne ni dañ ko bëgg a xam ci àdduna suñu borom bu ñu xamee ne yooyu mën nañ xel mën nañu koo xamal lañu roof xel ngir lu mën a dund ci àdduna li nga xam ne xel mënuma koo xamal mu yónni ay yonent wàcc alquran ñu war a wommatu ci yooyu teg nag ci suñu xel ba pare anna diina fawqa al aqli loolu mooy ay lépp wa kulla de cheikhi ka melki wudaa bayna yadee raasilihi tantafiha ñu ne boo meloo ci kanamam da nga jëriñu suñu borom maanaam ndax suñu borom day ubbi sa xol léegi ndax gis nga xel li ma waxee ne noonu lay dàq noonu lay fanke leer gi da nga gis nit koo xam ne buñ borom xol bu nooy bu ñu dee waxi yàlla ba mu daanu bu ñuy wax daanu leer bu ñuy sànni ci xolam la ndax àndatul ak xelam ñàkk ànd boobu mu ñàkk ànd ak xelam moo tax leer boobu mën a dugg bu leer boobu duggee mu mbëkk dara wala mu duggal ci bopp loo xam ci safara wala mu naan lu tax wala mu def dara bu ko wàññi dara ndaxte boobu xel moo dàqu su ko defee nag lu fay toog ngëm nag bu remplacé xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom jaam bi bu ragalul dara lu dul yàlla du xiir ci kawam dara xelal ko ba tey ci ay conférence loolu moo taxoon Seydina Abdullah ibn Abbas jàppoon ci nopp gaynde gi di ko womat diñ ko ne ndax yow da ngay yonent wala lu tax nga mën mu ne dina dégg Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne doomu aadama bu ragalul dara lu dul boromam suñu borom du xiir dara ci kawam maanaam dara du ko lor su fekkee ne ragalul dara lu dul yàlla ren nag ñàkk ragal lenn boobu di xaar ci moom wala muy maqaam xaar moom daf lay gane ci béréb bu gàtt dañ buy ñëw doo wax sabab lu buy demit doo ko mën a téye te diggante bu gàtt lay nekk ak yow mooy ni nit ki daanoo ba ci mbëkk bi te du ko wàññi dara wala mu jéeg ba ci kaw Cheikh Ahmadou Badawi yi taalibeem yi dañ daan wax ay gaynde dañ daan yéeg ba ci garab bu mel ne woon ci gën a kawe jiital seen bopp dara suuf bu jógee faxal ci dara di leen dara ndax loolu xaal bi ñuy nekkee seen xel dàqu na léegi seen xol rek leen di digg dafa fees ak leer waaye loolu bu fekkee ne xaal la day daal di dem ci saa si
dootu ko mel bu dee maqaam la nga xam ne maqaam day sax ci nit ki meloom la bu ko defee bu duggee ci géej gi day dox ni muy doxee ci suuf si bu laalee safara day sedd mel ne ndox bu gayneen du dal ci kawam jaan du ko màtt dara du ko laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax moo rawal ñun ñëpp ba noppi xaj di ko gëdd di ko màtt jiit di ko fett moo di dafa weesu maqaama yi ba dellu si niroon nit ñi ngir bëgg a àtte moo tax mu ne inni la an saa aw ata naataani ak tanna danaa fàtte wala may fàtte lu ngir yoona léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu bëggee xamal boo sëlmalee ci ñetti rakka na nga yéwee ne julli bi mën na juumlu fekk juumul waaye aalim bi borom xam-xam bi sañu ko sañu la juum yàq julli bi dana am bàkkaar mën na la koo jàngal ci téere bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu joxe lu concret li ñuy gis matérialisé yéen ñi jàngale xam ngeen ko bu julli ñaari rakka waxtu takkusaan dal ci sëlmal dal di dem wéeru ci genn tàndarma kët nag ba nga xam ne kenn ñi moo koo tudd bu ñu wax julli yadee ni waaye ñu tax ci doon ko julli yadee ni borom ñaari loxo ñi dafa amoon loxo yu gudd loo xam ne dafa gudd ak jëfi ci suñ ko gëréere bi bu daal di ndox moom waaxu ba ak ci yàlla bi ko yom di yàlla bi ndax julli dama wàññiku wala man maa juum ñu ko julli wàññikuwul juumuloo inni la an saa aw ata naataani ak tanna man léeg-léeg damay juum wala ma juumlu damay fàtte wala ma fàttelu ngir tëral yoon dal di kàbbar yéene ñaari rakka sëlmal ci biir baax na salaam ngir jullit bi xam ne boo sëlmalee te sa julli matul loolu jóg da ngay yéene di def mu dee benn rakka wala ñaar boo sëlmalee nag nga ci biir baax na salaam naka noonu bu fekkee da ngaa dolli benn rakka baax na salaam boo wàññee qabla salaam loo xam ne du ponk bu ma tey ponk nag bu rakka boobu day yàqu bu jotee wala yaa ngi ci julli bi bu fekkee julli bi yàgg la julli bi yàqu na ila axiri bi kon xel dafa am domaine boo xam ne fa la war a yem am koo xam ne daf fay yàq ndax xel ci boppam day bëgg fu mu nekk rek nekk imam ñu topp ko te ñaari imam du mën a am bu yàlla taxawee wala mbiri yàlla taxaw bu xamati dara ci yow def ko imam muy xel sànni sa xel fële loolu moo tax mu ne wa kun la de cheikh yi samul ci mu bi bala yee dee xaas yi sama affaire ñetteelu koy bu ci gën watal ci ixtiraam li ñee fi yóbbu na ko moo di bu mu def dara ba nga natt ko ci andaari sharia wala andaari xaqiqa ba ne juum la foofu nag la ñu bëri mënul dégg foofu la ñu bëri mënul dégg am na ay teewoo ak rajo yi yoo xam ne mën nga ko sax waxtaane ndax dugg bi seen bopp wala dana yéex te mën na di leen kon foofu laa jeex na ñu dem ci beneen فاتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا dafay aju ci xista bu gudd boo xam ne bëgguma ko tàmbali di ci gën a guddee lii nga xam ne ci gàttal moo di dee yow ci seen bopp dañoo amoon xam-xam ndax dañoo jotoon ay téere xam ngeen judaïsme maanaam diine yi yowat ba Ibrahima paase Ibrahima moom nekkul woon yowat maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana minal mushrikiin waaye Ibrahima moom moo jur Isxaaq ak Yaqub moo jur Isxaaq ak Ismaïl astafurlah Ismaïl mooy bàyyi arab yi Isxaaq mooy bàyyi yahudi ndax moo jur Yaqub Yaquba ci boppam la ñu tuddee woon Israël Israilullahi baatu il mooy tekki yàlla boo gisee ci malaayika yi il bari Mikail Israfil Asrail Jibril yooyu yëpp il boobu mooy suñu borom tabaraka wa taala maanaam secrétaire suñu borom jaamu suñu borom aji bëgg suñu borom nangam suñu borom loolu Yaquba nag lañ tuddee woon Israilullah Yaquba nag kon mën nañ ne diine yahud foofu la tàmbalee diine yahud yi nag dañoo jot téere yu bari yoo xam ne ay yonent yu bari lañ yónni ci ñoom ñu ñëw indi ay téere di jàngale arab yi ñoom gannaaw ñeent rek ñoo ci yonent rek ñoo ci arab yi ci des yëpp ay aadam lañu maanaam li ñu arab yi amuñu woon benn téere amuñu woon téere ñu ci demoon ummiyuuna ak jaahiluuna ummiyuuna mooy ku jàngul dundul ku jàng du dund muy yoonu yow gi nag tuddee seen bopp ñoom ñooy ahlul kitaab ñoo def ay téere ñoom nag ci téere yi ñuy jàng ñu xam ne am na yonent bu suñu borom bi yónni mooy ñoom yonent bu mujj bari na ci loo xam ne yahood yi ak nasaraan yi bind nañ ko faram wante sax na ba léegi évangile yi bu mu seetee maanaam injil yi injilu Bernabe
leer na ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne la ko alquran indi ko boobu alquran ñëwagul Muhammad ñëwagul buñ ko indee waa église bi dal di koy dàq évangile waaye ba léegi am na man ni am naa injil boobu ak anglais boo ko lii dana leeral bu leer ci jikko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ngëm ci yonent di yonent bi gën a fort misaal la ne suñu borom waxoon na ne borom mbaam mi bu ñëwee gannaaw bi borom gëneen bi muy ñëw moo mujj ci yonent yi borom mbaam mi mooy yonent Yàlla Isaa moo waroon mbaam ma ahwa rakibul imaari fa yaa azza ilahi yow ma yëmasuwoon ixyaaw yonent Yàlla Mustafa moo waroon gëneen bi mooy borom gëneen bi indi na yeneen tegtal yu leer tuddul sax tur wi dund gi am nañ ci ay wuute waaye ni ñu ko traduire yëpp bu ci nekk Ahmad lay indi wala Muhammad mu di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag bi ñu gëmee ne am na yonente bii ñëw ñu gëm ñoom yahud yi ne ci ñoom lay gis ndax ñee arab yi ummi yoon la ñu xamuñu lu ñuy jàng dégg nga ñeent yonente la ñu mas a am te yonente yooyu passé na ñoom kon gannaaw wax yi ñoo ko daan dégg ko dafa jekk yonente bi ci ñoom lay ñëw bu ñu waxanteeg arab yi wala kenn ku dul yahud ñu waat ak moom ci ne ak kii ñëw bu ñu dee xamal arab yi ne leen kii ñëw te di yonent di ànd ak ñoom daanu ànd ak moom bu yoonalee xare daanu leen def nangam ak nangam bu ñuy jiw di ci jiw di jiwitam ci mbokk gi ndax mbokk gi gannaaw ñoom gëm nañu ci moom la ci ñoom lay feeñ te gëm nañ ne kon ñoom ñooy mbokkam bi nga xamee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikk na ci arab mu bett leen lool ñu am ci déception mu jaaxal leen ñu am naqar loolu tax ñu weddi ko ndax lépp bi ñu ci am ñu weddi ko bi nga xamee ne nag ñoom gannaaw ñu jiitu loolu ba loolu gàttal ñëw ñaar yi nga xam ne ci alquran yi itam fonk na ko mu di wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an teg ci wa bil walidayni ihsan wa bil walidayni ihsan ci lañ tudde rahim boobu rahim moo di mbokk boo xam ne li ma ci waxoon sànq yëpp mu di foora ci ku ko suñu borom teg ak ku ci manqué dara ak tëkku bi mu tëkku ku ko xuutal bu ñu bëggee sant nit loo xam ne du ko bàyyi wala du ko weddi wala du ca génn bu ëllëgee ñu teewal ko ci kanamu teewalal yàlla ak mbokk nga xam ne kon mbokk boobu noonu lañ ko fonke woon kon mboolemu ca téere yu njëkk yi ak yeneen yu njëkk yi ba ci yu mujj yi noonu la suñu borom fonke woon ak mbokk li ci nekk dafa gudd benn laa inité ñun ñoom ko benn ko am leen rambu ñooy kilo rambu bi njëkk ji mooy asifaatul kubra mooy bii jàng loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu gis ci baa li ma ko waxoon dana muy nekkee nga xam ne nit ñi yàkkamti nañu buñ doon dem safara sax nañ leen jëlee ci lii ñu nekk mooy situation bu doon waa gerte ba nga xam ne kenn ku nekk dafa ne safara mu la naqaree nii yonente bu ne ñu dem ci moom bu ñemee jege suñu borom di ko wax naan ko baal kenn ndax moom ci boppam mbiram doy na ko ba ñu dem ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom moo dem sujjóot ci kanamu suñu borom ne ko yëkkatil sa bopp tey di gisu jaamu ñaan loo ñaan ñu may la mu ñaan mu àtte jaam ñi ba nag wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan xëse yu guddee ci waxtaan naa ko ci ay conférence yu bari waaye bi nga xamee ne yonente bi mooy njëkkee istifaabu kubra moo tinu suñu borom xam bu mooy tinu suñu borom ba mu nangoo àtte jaam ñi bi nga xam ne dafa mer moo xam ne kenn ñëwu koo jege waxtaane nañ ko ay yoon ba daj dugg ci détail yeeg yëpp istifaabu kubra mooy bu gis boobu ñaareel bi génn nañ ko ci alkitab wa sunna wa ijmaul ummati alquran dafa ne wala yashfauna illa liman irtada wala yashfauna illa liman irtada xam na ramu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadis yu bari nee na yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu rabiata wa mudar wax nañ ko ci ay waxtaan yu bari ganna waaye ci sama xeet yi dana ramu mu toll ne jiir rabia lépp ak jiir mudar yëpp maa ngi ko daan misaale ñu toll ne wala yëpp ak tukulóor yëpp benn waaye ci xeet yonente bi sallallahu dana ko ramu yomal xiyaam rambu mooy tinu suñu borom jaam bi mu gërëm ba ko yàlla may ko limit mbooloo boo xam ne dana leen rambu añu ñëpp ñeekoo woon safara yomal xiyaam wala moo yëpp wax nañ ne
yonent yi daañu romb malaayika yi daañu romb awliyaa yi daañu romb naka noonu ulama aamiloon yi daañu romb même doom ci ay waajuram gërëm sax dana ramb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ni na benn bis ci waa àjjana ku safaat gis ci benn waa jooju xàmmee ko ne ko kii di diwa bu ne ko xakay ci yërmande suñu borom bu ne ko yow ndax mun nga maa tiir suñu borom mu génn ma safara yow day benn bis manga nga romb suñu kër nga ñaanoo mu may la ndox xanaa fàtte yow loolu waa ji daal di wëlbati ko suñu borom tabaraka wa taala ne ko kii de yow da nga ne ko dem àjjana boo fa am lu la xarit te waa ji de defaloon na ma njëkk boo xam ne fayu ma ko te bu ma ko fayul toujours loolu ngi def ci sama xel ma di ko amee dama bëgg ngay génnee ko safara mu dugg àjjana mu ne ko demal jàpp ci loxo mu génn mu ne ko génn rek mu génn xanaa ram mu di am ba ci kër biir safara ram nag béréb yi muy amee ci la gënantee ki ñu ram biir waxam di rox ak ci ñu ram ci biir bàmmeel ak ci dëkk ci ñu ram ak ci taxawaay bu metti boobu ñu soog ko ram ak ki nga xam ne ñu waral lañ ko ci safara ba mu jëndee di ko ca biir kër gi bax ga nangami yoon ñu soog ko ram ak ki ci am nangami at ñu soog ko ram wuute nañu kon ramu rek am na solo waaye nit ci feeg mu ngi tund war di ñaan di ramu ëllëg am dara ñuy ramu waaye ñu bañ koo ramu yenn te ramu yu yéex yi nga xam ne dana lor toog ci àgg ndax ba tey moo gën kat rambu mooy ci ni rambu bi njëkk bi mooy ixtifaatu kubra mooy bii jàlloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di gis ci baa ñu ko waxoon ba ni muy joxee nga xam ne nit ñi yàkkamti nañu buñ doon dem safara sax nañ leen jëlee ci lii ñu nekk mooy situation bu tey métti ba nga xam ne kenn ku nekk dafa na seet lu muy def suñu borom ni ko wax téenal mu téen gis ay pale yoo xam ne ay building ay immeuble yu gën a rafet ci àdduna xel mënu koo xalaat suñ bi wax na ku def nangam ku julli nangam ci wax sàngam daañu la tabaxal junni njënd ci àjjana du dara ndax àdduna bii rek junni njënd bii nekk Amérique bii nekk France bii nekk bii dana ko réew ak nag koo xam ne ka ci gën a tuuti dana ci am lépp àdduna lu xel nangu la mu ne waaw lii ban yonent bu tedd moo ko moom wala ban malaaka mu ne ko déedéet amagul borom waaye ci am ku am njëg rek ko moom te ku am njëg kan la mu ne ko yow man am naa njëg mu ne ko waaw mu ne ko luy njëgam mu ne ko nga baal sa mbokk mi ne ko baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxo ngeen àjjana ànd dem àjjana rabu moom ku ci sikki sàkk rek jànguloo sa àlluwa gàtt na lool wala xamula dara rabu moom lu am la suñu borom moo ko teralee yenn ci ay jaam yi ndax suñu borom dafa bind ba yokk ñu wéetale dara jaam ñii alak ñii yéefar yi ba leen suñu borom di juddul def leen yéefar defaguñ ko dara yonent yi ak ku mënul awliya ak ulama wala amilona yi ba leen suñu borom di def loolu defalaguñ ko dara lépp ci coobareem suñu borom mas na alak far liñ bindoon lépp ci suuf ngir génn jëm muy Nuux alayhi salaatu wasalaam te bakkan yëpp a yem ci moom yëpp moo leen moom te ku ko ci neex mu jaar la fu ko neex bi nga xam ne Nuux nee na ko rabbi laa tazar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadak wa laa yalidu illaa faajiran kaffaaran rabbi ighfir lii wa li waalidayya bi tey ñaan nga jeex suñu borom dafa dal di indi mbënd mi rek koo faam te ku ko andiwut noo te daal nga rek dal di la kooku suñu borom moom sañ lay jëfe ak coobareem kenn du ko ne lu tax kenn du ko ne lii ëpp na kenn du ko ne lii tuut na kenn du ko ne lu tax nga teg kii lii kenn du ko ne lu tax nga may kii lii ndax inna Allaha yaf'alu maa yuriidu gannaaw moom du jeexal te lu ko soob def te kenn du ko ne lu tax nga naan suñu borom war nga def naan wala mënu la def naan wala xattanu ko suñu borom bindeet yëpp du mënuñu ko jëriñu ko dara ci coobaram rek lay jëf ramu daal moom amul benn fukki sàkk ci koo xam ne wóor na la jib nga jàng nga dara lu bon alquran daf ko saxal hadis saxal ko lu bare koo weddi nga wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mos naa gis benn waaye bu ñëw man laaj ci affaire ramu mu ne moom daal li mu jàppee ramu mooy ci la ramu daal mooy ci la teg ci yoonu jub ci la xamal di nga maanaam sharia ba nga jëf mu ne ko sëñ bi seet nga sa xalaat bu baax mu ne waaw lu tax nga wax ma ne kon xanaa da nga bëgg ne kon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Jibril la ko ramu wax nga lu baax
ndax bépp Jibril la ñëw jàngal ko alxuraan ak lépp kon Jibril la rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi tax ñu bind ko benn laaj mu ne nit mënul jëriñ morom ma dara mu ne ko waaw kon ko dee ba tax ñu di la jullee su tax ñuy saraxal nit ñi loolu lépp du ko jëriñ dara jullit ñëpp umpale loolu di ko def mu ne ko naa waaw xanaa jàng nga ci alquran wa kaana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma mu ne waaw doom day jëfi waajuram moo tax kon jëkkama kon di jëfi keneen a ko jëriñ maanaam jëkkam ndax moom doom ji jëfi waajuram mu ne ko xanaa kon da ngaa wax ne yonante yi seen bàyyi leen gën jëf kon da ngaa wax ne Aajara moo gën jëf Ibrahima ndax Aajara moo jur Ibrahima te Ibrahima gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ci mbindeef yi kon bon daal yéefar yooyu jur yonante yi yéefar yooyu gën jëf yonante yi ah doy na waar de asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi jégal ñu ngi ñaanante كل صالح وكل